asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di jiite ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaan njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yëpp di nuyu Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahim Mbacké xalifa Daaru Moxti Serigne Mamour Mbacké Serigne Mahamadou Moutada di ziare baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mahamadou Moutada ñu ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba di liggéey soxna Maam Fatou Sourang fii ci kër Serigne Takko di ziare soxna Paul Sylla fii ci kër Serigne Moutada mbokki ñu dëkkaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi baaxoo bàyyi ko fii ci ndaam ci seen jotaay bii nga xam ne mooy li ñuy waxtaane ngeen di ci ànd ak Papa Sayar Mbaye bu fukki waxtu di 10 heures jotee ba toftal fanweeri simili jàpp midi di 12 heures àllarba ji nag xam ngeen ne ni ko Papa Sayar Mbaye baaxoo defee ak yéen xam naa ne jamono bii may wax ak yéen mi ngi ci yoon wi di ñëw waaye dafa ak seegul loolu moo tax nag mu waxoon rek ma fas ko fi yéene ubbil antenne bi jëlal ko mbokk yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal ñuy waxtaan ci bu waxtu wi jotee fi ñu ko daan baaxoo waxtaanee muy ci seen rajo UCAB comme ni ngeen ko daan defee nag àllarba ji dara soppiku wu ci Pape Sayar it mi ngi ñëw léegi mu yegg si ndem soob na yàlla waaye njëkk muy ñëw rek ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ngeen mën a jaar fi ngeen baaxoo jaar ci 33 976 09 09. kenn ku ci nekk fa ngay àddoo te mu rafet comme ni mu ko baaxoo waxee mbokk mu njëkk mi salaamaaleykum. maaleykum salaam. Cheikh Abdoulaye. waaw kay Fall Sidi. ñu ngi lay nuyu di la ziar. ana waa Baxdaad de. waaw ñu ngi fi di rafetlu sa liggéey bu baax a baax di la bëggee di la kontaane. jërëjëf Fall. waaw du nuyu bépp kilifa goo xam si ni yaa ngi teewlu 103.5 UCAB FM. Sidi Kolobane la Touba Baxdaad de. waaw di fàttali kilifa yi rek man nee naa leen man moom saab gox moom li fi manqué jarul dem ci sëñ Muntaxa di ko laaj xam naa li manqué saab gox. waaw ma ñëw li nga xam ne nag mooy manqué saa gox la fa jag ak la fa jagut bu fekkee wàllum ndoxum naa ni moom foofu moom Baxdaad moo taxaw ci première place ndoxum naan moom wax dëgg yàlla mën naa ni di ba màggalu daaw bi jàllee ba léegi ñun moom amatuñ jafe-jafe ndoxum naan waaw loolu nag ñu ngi sant waa OFOR di leen wax fii ci Baxdaad moom seen liggéey rafet na bu fekkee ci wàllum éclairage public loolu moom mën naa ni depuis 2020 ba léegi maanaam maa ngi daw ci ñu ko yor mais bu fii may waxe yow penku Baxdaad depuis 2020 ba léegi benn lampe bu fi tàkk éclairage public amu fi waaw. bu wedd li ma wax nag bu la neexee mën ngaa porte plainte waaye nag jot naa ay sources yu ni ma kilifa wax na ko maire nee na maire bi yëg na ko am na geneen kilifa nag nee na ma Touba ca kanam ñoom it marqué nañ. xëy na ñu ngi dundee yaakaar xëy na balaa màggal gi bu soobu yàlla ñu mën ñu koo defal mu leer. waaw ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu di taaxirlu bu fekkee ci wàllum yoon wi. dem beeg dikk bi. comme man ay lampe laay laaj mënaguma ko am moom wàllum yoon moom daanaka jërul sax ma koy xalaatagul ndax boo ñëwee ba fii jógee arrêt guy ga arrêt magasin Baylum foofu la lampe yi am waaw léegi nag magasin Baylum continuer ba jàkkay Mandiaye Jong diggante boobu depuis 2020 ba léegi tàkkut léegi nag nga continuer waat ñëwaat ci penku Baxdaad bi mooy fi Touba ci kanam def seen daara ju bees ci ndindi jàkkaarloog penku Baxdaad ci terrain bi boo yëfubale foofu éclairage public amu fu nga demaat fi Sénégal def seen poste bi dugg ci penku Baxdaad mën nga fay compter 30 potes yoo xam ne depuis 2020 ba léegi maa ngi daw ci ñu yor éclairage public ba léegi mënu ko ma am benn lampe fi tàkk daanaka boo gisee guddi ab lampe fi tàkk rek xam ne ab taxi fi jaar jàll waaye ñu ngi sant kilifa yëpp su ko defee ñu gën ñoo bàyyi xel xam ni saa boo xam li fi manqué jëru dem ci Sëñ Muntaxa di ko laaj toogal fi nga toog woo moom boo xam li nga war a def mooy bu ñëwee ne lampe bii na tàkk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Cheikh Abdoulaye di la wax liggéey bi rafet na di nuyu bàyyi taal si foofu te xayra jërë ngeen jëf ma ne waaw comme taxi ñoo koy leeral ke den fay taxi ñuy taxaw di taal rek wasamaan set non taxi ñoom dañ fiy jaar jàll rek dañ fiy jaar jàll mais taxi fii jaar fii xam na ni moom gox bi lëndëm léegi de ñoom bu fi jaaree sax bu fekkee dañoo fay seeni lampe ñoom dootuñu gisati fi ñuy jaar ndax seen lampe la ñuy taal rek jaar jàll waaw jërëjëf nañ koy taal de taxaw nag bu ko defee ngeen dox seeni soxla ñu jëli keneen 33 976 09 09 kenn ku ci nekk fa ngay àddoo te mu rafet salaamaaleykum waaleykum aleykum salaam sëñ Cheikh bi maa ngi lay ziare liggéey bi rafet na ñu ngi leen di ñaanal xéwal gu bari jërëjëf tur ak fay wootee UCAB moom wax di yàlla seen liggéey bi moom ñun ñëpp rafetlu nañ ko surtout maanaam xasit yi ngeen di teg te njàng mag ñu njëkk ña moom saa bu ne ko tegee suñu yaram wax di yàlla day daw moom ndax dafa tegu ci yoon daal na ngeen def ñi ngi sant yàlla ndax mag ñu njëkk ña moom maanaam seen njàng moom kilifa yi sax dañ ko daan déglu te it bu daan bokkut ak jëli léegi yi nga xam ne moom jël yoo xam ne da nga yor ay paaka ak jamante moom amu foofu waaw léegi daal li ñuy wax ci dëkk moom lu la waaye mën a wax am nay jafe-jafe ci képp nag
waaw ndax muy taw bi nga gis donc génn naa léegi waaye foo jaar maanaam mbedd am yoo xam ne mënoo faa jaar ndax mbalit ak ay xet goo xam ne kin xamuñ toll maanaam dëkk bi cëpp dafa am ay jafe-jafe yi nag fokk ñu di ko wax ndax it maanaam dëkku Sëñ Tuubaa bii daa war a mel ni ko borom bëggee woon waaw danaa war a mel ni ba tool bi dana war a am jot sax bay toog donc ñun ku defar danoo war a defar ku deful danoo war a defar loolu mooy suñu wàll ba keroog ñoo xam ne ba keroog ñu fi jóge nag waaye dëkk bi nii mu mel wallahi la taala sëñ bi boo génnoon dem ci yeneen réew yii da ngay waaru ci yàlla boo demoon Italie géey gis nga fee Maamoor sëñ Maamoor nekkoon Catania googu yi ñuy wax nga xam ne mooy Sicile man ñu falaat nekk naa fa ñetti at ak genn wàll ba boo fay dem Naples ngay weesu dem dëkk bu ñuy wax Villarsel Diwaan yi foofu bateau bi ngay dugg gis nga seen bateau yooyu train bi dana ko dagg ñetti yoon ci biir train bi ak seen montagne yoo xam da nga daw la war a mat 1 kilomètre ci biir montagne bi ñett ko train bi mën a jaar ci biir maanaam oto ban fi def dëkk bi béykoon am naa fi dogal ci maanaam li may def moom maanaam bu ma amee dara lu ma ko defee ay italien laa fi woo wala espagnol ñu liggéey dëkk bi mais beneen xeet boo ko mën a andi liggéey cabal doo ngay def ndax liggéey suñu waay ñii liggéey nii dara leen fa liggéey nii kiwoo yaa ngi nii daaw leen sonne te fee canal yaa nga fee waa marché baa nga ne ba léegi defagun fa dara ak tiwooy jàmbu nii dagg nga xam ne bu ñu ko dagg dañ koy weesu yooyu ñab-ñabal yëpp dañ ko war a bàyyi ci dëkk bi lépp lu mu fi liggéey ñab-ñabal doo nga lay doon mais nekkul maanaam liggéey boo xam day tegu ci yoon parce que amul contrôle ndax bi maanaam léegi maanaam fii ñu def suuf si nga xam ne maanaam dañ naan dañuy defar tëri bi di ko ñab-ñabal bu ndox maa dikkee ànd ak carrière baak suuf sa lépp rapajoo liggéey bi daa tegu ci yoon baax na jërëjëf sant nañ mbokk moom xam naa ne Papa Saer Mbaye agsi na ci kanam tuuti rek xam naa ne incha allahu rabbi mooy fas yéene ànd ak yéen jotaay bi kon jamono bii may wax ak yéen Papa Saer Mbaye agsi na waaye léegi mu ñëw incha allah continuer ak yéen jotaay bi njëkk mu ñëw nag ma jël mbokk mi salaamaaleykum. salaamaaleykum sëñ Cheikh. ñi ngi lay nuyu. ñoo leen di siyaare baax a baax. tur ak fooy wootee. dañ doon dugg di siyaare rek. jërëjëf. ñaan Cheikh moom mu sax yàgg fi. mu xalifa Baye Fall bi. ñu doolee góorgóorlu ci ndigal yi ak tere yi. góorgóorlu ci diine ci islam bi. te xalaat bis bi nga xam ne du ñàkk. koy bàyyi xel. saa su ne mën naa ñëw. ñoo leen di siyaare baax. jërëjëf mbokk moomu ñu ngi koy sant ko jaajëfal comme ni ngeen ko baaxoo defee rek kenn ku ci nekk fa ngay àddoo te mu rafet ci 33 976 09 09 ngeen ci ànd ak seen mbokk Pape Saer Mbaye agsi na léegi nag waaye njëkk mu ñëw ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall salaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam. maa ngi ziar bu baax de. tur yeeg fooy wootee. ñu ngi rafetlu bu baax émission bi Amadou Ba. sëñ Amadou Ba yow la ñuy déglu. waaw ngay ziar bu baax di rafetlu émission bi. jërëjëf Ba. waaw mel ne alarba ji moom bu ñëwee kenn ku ne la nga bëggoon a wax te xëy na émission yi wees mënoo ko woon mën ko cee jàllale. tem rafet. waaw. lay rafet. Oulaar Sall. waaw ñu ngi lay bëggee. lay ziar bu baax. jërëjëf Ba. la ñaan xeer bu sax dàkk yàgg suñu waa ji tey. léegi sëñ Amadou Ba. waaw. kon ma jox la Pape Saer ñëw na dégg nga. waaw yow kon moo lay yeggaleel. dégg loolu rafet na. anaka rafet na Pape Saer mu lay ziar bu baax. waaw kay jërëjëf sëñ Amadou. waaw ñu lay ziar bu baax. jërëjëfati. di leen ñaanal xel bu sax dàkk. defal ko ñëpp rek amiin ndeysaan. waaw mel ne alarba ji moom dañ cee bëggoon a jàllale tali Touba yi nga xamante ne si moom ci noor ga ba léegi ñu ngi koy wax mu mel ne ñi ko war a liggéey moom dañoo jéemuñ dara ci tali yi ndax ñun tali bi nga xamante ne si moo nu gën a jege fii janatu bii nga xam ne moo jóge jumaa ja jaar lekku fii jaar te rond-point Abdoulaye Wade ba am na juróomi dagg-dagg yoo xamante ne si ay taataala yoo xamante ne si da koy taa maanaam boo jógee ci jumaa ji donc ñaari étage moom fa ngay njëkkee te ñaari étage moom noonu mel gis nga noonu rek nawet loolu moom naka jekk noonu la mel nga jóge ca ñëw ñaari Baay Faal foofu it bu tawee kenn mënu faa jaar boo fa jógee ñëw jàkkañ Sëñ Saaliw foofu tamit boo fa tawee kenn mënu faa jaar boo fa jógee ñëw mbedd mu lekku fi boobu moom moo gën a métti moom mbedd moom moo gën a métti bi nga xamante ni dafa ne ci wetu lekku fi ndax tali bu dafa dagg spécial bi nawet bi jàllee daaw waa Touba Ca Kanam ñoo fa ñëwoon sëkk ko ba mu xaw a tane waaye xam nga sëkk moom lu mu yàgg-yàgg waaw. déedéet man maa ngi lay déglu kay. waaw xam nga sëkk moom lu mu yàgg-yàgg feeg tawul rek mën naa baax waaye bis bu ndox laa suuf day mel ni mosoo koo defar
léegi nag sëkk ba loola ñu ci daal fi mu toll nii dafa yàqu carrément oto yi dañ koy teggi boo fa jógee boo ñëwee ba ci weeru Sénélec bi foofu tamit dafa am dagg-dagg boo xamante ni moom ci nawet daaw ba la woon ba léegi loolu lépp ci benn tali rek kese xam nga ne loolu métti na boo ñëwee ci tali guy sew bi tamit tali bi fi nekk moom it même chose dafa dagg boo demee ba weesu rond-point ba ca côté kii ba gendarme fañ nekk foofa tali ba dafa dagg te foofu moom keroog damaa romboon gars yi waa miir la xaw ma ñu doon ko dagg di ko xoos ba ma yaakaar ne dañ koy defar waaye dañ koy damiwaat rek bàyyi ko noonu moo tax ba mu tawee dafa gën a yàquwaat loolu nag mu doon lenn ci loo xamante si dañ koy lim lépp ci tel yi nga xamante si dafay yàqu te kenn defuru ko benn baatam ci wàllu Touba Ca Kanam damay sàkku seen rajo yi nga xamante si dañ koo defar gi baax na lool waaye benn sikk moo ci am mooy diggante tali bi ak rajo bi diggante boobu day am toj-toj bu ci ndox mi xasee bu dugg day gën a xóot te xam nga ndox boo àndee ku pax rek jaar fa dootu neex da nga gis saret yoo xam ne day ñëw ba ci pax mi cuul day ñëw ba foofu seen pour ñu xaw a mel ne lu kole borom moto yeeg yëpp dañ fay am jafe-jafe loolu nag ma jàppoon ne li ci solution mooy diggante tali bi ñu def fu goudron maanaam goudron boo xamante dañ koy mottalee mu jógee ci rajo bi mottalee ci tali bi ndax li tax diggante rajo bi ak tali bi ci toj mooy rajo bi dafa bees tali bi daa màggat ñaari morceau yi yu àndut nag lu bees ak lu màggat boo ko boolee lu bees la lu màggatal lay dagg comme que tali ak tali mën nañoo ànd nag léegi diggante rajo bi ak tali bi buñ foofu defee goudron mu complété ko mën naa xëy na saafara jàng loolu côté boobu moom laa gisoon foofu loo xamante ni xëy na buñ ko defee dina tane di rafetlu bu baax émission bi jërëjëf ñaan yàlla bu beneen rek jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Amadou Ba ñu sant ko gërëm ko mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaax di leen balaax di rafetlu seen ànd ak ñun ci 103.5 di téeméer ak ñett yu tomb juróom ci bande FM bi internet bi ñetti w.sunufm.com ñuy sant ak gërëm Sëriñ Abdou Lahad Sall mi nga xam ne moo ñu fi jiitu woon teel ñu jotaay bi ndax jafe-jafe ci ñëw bi nga xam ne moom la ñu jànkuwanteel ba tax ñu yéexe ñëw ajow sunu coobare. ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di sant borom bi nu suturaal defal nu xéewal ba nu fekkeeti ko tal ko ba fas yéene àndati ak yéen jotaay bi di li ñuy waxtaane di jotaay bu UCAB da leen koo tànnal altine talaata àllarba ak gaawu 10h30 jàpp midi ñu ciy waxtaane dëkk bi ñi ci dëkk bi lépp luy jàppandal nekkin wi lépp luy warmal dëkk bi ñu ci layante biir ñi ngi siyaar bu baax xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou di siyaar mbooleem njabootu Serigne Touba gépp mbooleem seex si ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di yeesalaat sunu ay ñaan rek ci sunu wasilo di Serigne Mbacke Abdourahmane ñu gën ko xam ci Serigne Mbacke Daba Sarr mbooleem njabootu Serigne Abdourahmane gépp ñu ngi leen di siyaar bu baax Serigne Abibou moom Serigne Fallou di kilifa Touba ca kanam waaye di siyaar Serigne Ahmadou Rafa di rakkam di kuy bàyyi xel jotaay bi di kuy bàyyi xel askan wi di siyaar xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp Serigne Chérif Assane ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar Serigne Dame Soda mboolem njaboot gi yëpp bàyyi wunu kenn ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen masowu nag coono yi nga xam ne moom la ñu gàlloo waaye nag bir na ma ne day coono bi bànneex la ci ñoom ndax ci lépp ci ndigal la nu koy def lépp lu nu jëf rek ci ndigal la lépp lu leen sëriñ bi digal rek mbégte la bànneex la ci ñoom naam xëy na mën naa diis ci sunu ay gët ñun waaye ñoom day biir na ma si seen biir ñoom day oyof tool ndax bànneex ak mbégte la nu cay demee te képp ku gis ni doxe xam nga ne day lu nu sawar la itam te itam lu nu jox xol la kon yàlla na leen yàlla xeewalal ba lépp loo xam ne rek sëriñ bi dénk na leen ko am ko yaakaar si ñoom teg ko seen loxo nag ko sëriñ bi bëggee ñu matale ko
ñu mat a ñaanal lan ndax ñuy sagu dëkk bi lanu ñuy sagu yoon wi lanu kon yàlla na yàlla defal xéwal defal ko mboolem jullit tey di àllarba dëppoo ak ñaar fukk ak juróomi fan ci weeru juin atum 2026 waaye di juróom-ñetti fan ci weeru wolof di tam xarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay gi mbokk mi fàttali ne tey mooy ñetteelu ndajeem wàccaayu màggalu Touba tey jii la màggalu Touba gi tey mooy ñetteelum ndaje mi kon tey du ñaar fukk ak ñeenti fan la ci weeru juin tey le 24 juin kon tey le 24 juin màggal gi tey mooy ñetteelu ndaje ma muy CRD bi comité régional de développement kon ginnaaw bu ñu woote ñaari ndaje ci mairie bu Touba bii ndaje mu njëkk ma sous-préfet Abdoulaye Xarma mi fi nekkoon moo ko woote woon muy CLD ba bañ ca noppee ñu toog lu jege weer Xaadim An mi préfet woote beneen ndaje muy CDD comité départemental de développement tey nag gouverneur moo aaye tey mbooleem service bu nekk ci diwaanu Njaareem te sa loxo war a dugg ci màggal gi ca ndaje ma ca ngay bokk diwaan bi région de Diourbel moo xam ci ñetti département yi Bambey nga féete Mbàkke wala Diourbel ci département yi service boo ci nekk ñoom ñëpp kon ndaje mi tey seenum ndaje la kon tey ndaje mi romb na dëkk bu du Touba romb na département bu Mbàkke waaye tey diwaan bi la jël région de Diourbel yëpp moo tax gouverneur moo koy woote moo tax ni ma leen koy faral di waxee ndaje mii mooy bi jëkk bi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr moom da koy fekkee ñaare kon fépp fu ñu wootee ndaje mi da koy fekkee xëy nag fan yi génnoon na ndax ñëw na am déet loolu xëy na loolu ci kanam danañ ci xam dara waaye daal li ñu faral di nemmeeku mooy ndaje mi moom moo koy faral di teew ci turu comité bi ndax ndaje yu njëkk yi di CDD ak CLD bi Serigne Ousmane Mbacke Gaynde Fatma moom mi coordinateur général bi moo ko daan faral di jiite ci turu comité bi Serigne Bassirou nag moom Serigne Abdou Khadr mi yore kàddu xalif général des mourides jiite itam comité d'organisation bi moom ci ndaje mi lay njëkk a bokk buñ ca noppee nag bi yoon Ndakaaru la ñuy dem ministre de l'intérieur mooy woote kon tey gouverneur mooy woote bu fekkee jàppandi na sunu ndaw yee ña nga fa incha allah ni nu ko defoon ci CLD ak CDD bi danañ leen ko dégtal en direct li nga xam ne kon moom la ñu fay waxtaanee ñu mën caa ànd ak yéen ndax itam njëriñ lay doon démb ñu ngi woon ci mairie bi doon leen jottali waxtaanu doon noonu ko fa amal muy compte administratif bi nga xam ne kon ñu ngi ko doon amal li tax mënuñu woon a sori ci détails yi ngir gën leen a mën a leeralal documents yi jamono jooju ñu wax yoruñu ko woon waaye jamono ji moom jàppandi na si ñun waaye nag toogagun càmbar ko dëgg-dëgg ngir xool yiñ ci mën a leeral incha allah rabbi ñu ngi leen di jox daje dinañ ci dellusiwaat lépp lu ca jar a jàngat lépp lu ca jar a def ak taxaw seetlu incha allah rabbi documents yi yor nañu ko léegi danañ leen ko càmbaral lu ca mat a leeral ñu leeral ko lépp lu ca mat a tàccu danañu tàccu ne lii kat gongo macha allah lépp lu ca jar a def taxaw seetlu ne lii kat lu mat a joyante la incha allah itam danañ ko indi fii ni lii kat lu ñu war a bàyyi xel la lu ñu war a joyante la incha allah rabbi ginnaaw nag wax dëgg fa yàlla xoolagunu ko nen ko war a xoole ngir mën a xam dëgg-dëgg lañ ca mën a luñ ba teg luñ ca mën a leeral moo tax dañ ci doxalu maandu rek ba keroog ñu ciy noppi ci jàmbar bi bu boobaa nag incha allah rabbi danañu dikkaat fii waxtaane ko laataa ñuy wéyal jotaay bi rek yóbbante boo xam ne kenn kilifa sànq bi may dugg si la jokkoo man wax ma ko muy jafe-jafe yoo xam ne ñi yore oto yi rawatina particulier yi ak yeneen oto yi nga xam ne rek langukaay ma nga ca ñu ngi koy dund jamono ji surtout nag jamono ji nga xam ne vacances yi tàmbali na xale yi ñu ci bëri ñu doon jàng ci yenn l'école yi tàmbali nañu di bër am jot li ñuy seetlu mooy ñaare dañuy faral di taxaw ci doodaan yi fi doodaan am bu oto rombee ñoom ñëpp ñu maasaloo lang léeg-léegi nag jëy yi mën na cay am ndax kilifa gii ma woo sànq di ma ko wax nee na moom lu ni mel moom moo ko dund ndax kat nee na dafa romb ay xale ñu tëb lang ci oto bi mu daw tuuti gis leen taxaw wàcce leen ndekete am na kenn koo xam ne siisu na ca ndeke wàccut ñu daw tuuti yàlla dogal mu daanu bi mu daanoo nag jafe-jafe tàmbali di fa am ndax ñu ci bëri ne ko da ngay taxaw yóbbu ko hôpital da ngay lii te loola jafe-jafe lay doon boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy dund
yow loo xam ne yëgoo tinu ñu teg la ci fitna joo xam ne mën naa ñàkk kon wayjur yi nanu bàyyiwaat xel seen njaboot yi nga xam ne ñi ngi ci tali bi di def naka sudul noonu te loolu ñu koy faral di def nag duñu ay xale bandi de déedéet ñoom foowukaay lañ koy def ñu ci ëpp nag am na ñoo xam ne moom xëy na moom leneen waaye ñi ci ëpp ñu koy def ay xale yu ndaw la foowukaay lañ koy def foowukaay ndax dañ naan nañ dem tali ba oto bu romb ñu yéeg dem buñ demee ba ci beneen doo daan wàcc xaaraat beneen buy ñëwaat ñu yéegaat noonu lañ ay foowukaay lañ koy def te yaakaar naa ne tali bii du foowukaay kon nanu ci bàyyi waat xel bu baax lii nag ab alerte la boo xam ne ñun ñëpp ku ci nekk war nalu kilifa gii nga xam ne sànq woo na ma wax ma ko itam lu ko ñor la tey itam saa su ne mi ngi ñuy wax loo xam ne luy jëriñ askan wi la lépp lu mu ñu wax rek loo xam ne boo xoolee ba ca biir njëriñal askan wi doo nga ci nekk kon ñu ngi koy siyaar bu baax a baax moom bu déggee dana xam tur ne moom la taxawaayam rafetlu nañu ko lool ñu ngi koy ñaanal rek yàlla yàggal ko fi te gën koo bàyyi xelam te lii mu yéene ci dëkk bi dem yàlla na ko sa borom sottal coleet mu doon ci kilifa yi nga xam ne nag dañ leen di bàyyi xel ci dëkk bi ndax cëram ci yoon wi mate na ko sëkk ndax kenn gënu koo bokk ci njaboot gi waaye itam cëram ci xam-xam boo xam ne xam-xamu loxo ndeyjoor loxo càmmoñ lépp mën na ko seede ne day ku peegu la ci wàllu wuri mel kon yàlla na ko yàlla suturaal gën koo fee bàyyi gën koo dolli xelam waaye itam gën koo bàyyi xelam li mu amantin di ko ñaanal bu baax a baax kon mbokk yi kon loolu la woon rek niñ ko waxee bu fekkee jàppandi na fële kon cee njaareem incha allah rabbi saa bu waxtaan bu tàmbalee danoon ànd ak yéen kon ni ñu ko defoon léegi ñu santaat gërëm Abdou Lahad Sall mi nga xam ne kon moom moo ñu tàmbali loon jotaay bi kon dañu ubbiwaat rek ñu wéyal yéen ci 33 976 09 09 bi ñu àndoon ak yéen tey àllarba la ku ci nekk yaay xool foo bëgg àddoo mu rafet ñu ànd ci ak yow UCAB FM asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Mbaye. Mbacke. Mbaye siyaar baax. waaw kay Baye Sarr. baax. alhamdulilah. jërëjëf. yow de ni nga ubbee am na solo lool kilifa go ata ñaanal la. yal na ko fi yàlla bàyyi. allahumma amin allahumma amin. wax dëgg yàlla loolu mu seetlu ba di ko wax de du rafet la de. wallaay. dañoo dellu ci yaraat gone yi. dañ yaraat njaboot bi. man toujours dama koy wax njàngale mi jàngale dëgg la waaye nañ boole njàngale mi ak yar gone yi. njàngale mu ànd toog yar ak ci teggin amul solo de. nañ yar gone yi. di siyaar baax a baax noonu ko waxee ci suñ mbokki Baay Faal yi. ñoom itam seenub liggéey rafet na lool ndigal rek la ñuy wéyee loolu mooy dëgg. kon ñu mat a ñaanal lañ. di ñaanal it sëñ Abibu moom nga xam ne moo jiitu Touba ca kanam. Touba ca kanam moom itam wax dëgg yàlla bu ma yóbboo ne ñëpp a rafetlu mbaa ñi ëpp. ndax ni ma koy waxee toujours rek ñaanuk sëñ Abdou Lahad ba ñoom ñoo ko firndeel. sëñ Abdou Lahad daa wax ne sama ñaan ak yéen ci Touba mooy ni borom Touba bëgg Touba mel ni rek mu mel ni mooy seenu ñaan. ñu dolli ci it di laaj nit ñi li ñu wan di ko def fu ñu xam. kon ñooñu mat a ñaanal lañ mat nañoo ñaanal baax a baax a baax fan yi ci ginnaaw nag maa ngi dégg ñuy wax naan seen ànd ak mairie bi loolu rafet lool su ma nee nekk waaye nag bu fekkee ñaari liggéey it am na nag ak wuute tuuti jàpp naa ne war bu ñuy liggéey waaye buñ liggéey bu ak gàllankoor amee nag ñoom it war nañoo jël seen vision liggéeyal seen bopp ndax sëñ bi la ñuy liggéeyal mairie dafa taxaw ñaari tànk ndax wàllu saaya si moom état lañ taxawal waaye nag nañ xam ne ñoom itam sëñ bi daf leen a dénk dañoo am fee wàll am fii wàll kon wàll wii ñu am ci sëñ bi itam muy taxawu dëkk bi nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax ndax man kat wax dëgg yàlla mënumaa dégg mairie mënut nangam du compétence am te nangam lay compétence am it sooxe gaa nga cay ji te xanaa yaakaar naa ne mairie Mbàkke bii warta mën a def loo xam ne lii mairie Touba mënu ko def te fii ci Mbàkke de wax nañ ne mairie bi ñoo nekk ci kali yi kon nag nañ seetluwaat seenu taxawaay bu baax a baax a baax te xam li ñu leen fi tege dañ leen a waxoon ne leen lii du nguur barke la nuroo naa nguur nag waaye du moom kon bu ñu amee ñaari taxawaay am taxawaay ci nguur gi am ko ci barke bi bu ñu xëyee fii nañ gont fii loolu mooy dëgg Touba ca kanam nag ñu ngi leen di ñaanal baax a baax
suñu borom gën nu fee bàyyi ak ñoom te suñu borom dañuy jàppandil addiyee juñ cay dugal yal nañ ko saa borom boole jërëjëf Mbaye jërëjëf. jërëjëf Baye Sarr Mbacke Bawol 33 976 09 09 33 976 09 09 UCAB asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw kay ñu ngi ziar ba. ñu ngi delloo ziar ba. waaw kay bisimilah Mbacke. noo nga. waaw kay ziar ba. alhamdulilah ñu ngi delloo ziar ba. jërëjëf di rafet lu baax taxawaay bu ngeen taxawoon démb nag ci kii bi. ci compte administratif bi doon woote waaye taxawaay bi rafet na lool. mais daal man xam naa ne. la woon fa woon rek laa fi gis. Mbadou. waaw ndax boo xoolee ñoom seen biir maire bi am na ci benn adjoint proposé na leen question bu am importance mais xam naa ñoom duñ ci bàyyi xel ndax kooku yàgg na leen wax ne leen xaalis baa ngi des ñu koy wedd waaye dem bi mu posé question moom kenn weddiwu ndax xam nañ ne li mu leen doon wax moo te xam na li muy wax bu baax a baax lam leen wax it mooy dëgg yéen amu leen problème mu récolte ci kii bi ci ndax ku récolté 90% kon amoo problème mu récolte problème mu li mu leen wax ne leen problème mu finance ngeen am mooy dëgg waaye dajale nga xaalis bi loolu de mi ngi yàq waaye mu jàll mu ne leen yéen am ngeen xaalis mais dépense ngeen am problème am loolu mooy dëgg ndax yow li nga war a liggéey nekk fi liggéeyoo ko ba pare naan defal naa xaalis wax dëgg yàlla tamit lii neexut boo ko tàmbalee ci ñun ñi suñu hôpital bee ma nga nee ne eggagut te problème mu xaalis bokk na ci ku ko tàmbali woon septembre joxe ultimatum ni 6 mois léegi nekkuñu ci 9 mois heure war na fekk ñu inauguré ko bu yàgg ndax ñoom ñooñu waxoon nañu 6 mois ñu ngi ci 9 mois te sotteegut kenn inauguré gut eggagut liggéey ba eggagut te problème finance yi am na ci nga desal 8 milliards di am problème finance ci ay tay projet yi nga kii noonu kon ñoom conseiller boobu xam li muy wax la loolu mu leen wax ne leen amu leen problème mu finance problème mu dépense ngeen am ni ñuy dépensé li ñu liggéey nañ ko war a génne xaalis bi joxe ko ñu def ko ci liggéey bi egg loolu yi lañ mënut moom lañ xamul waaw loolu nag lañ war a bàyyi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm nag di fàttali it nag tëli garab yi sëñ Ibra yi ak Kër Mandiaye Jong ak diggante mbaar yi ak gaaras daru rajo bi fi defoon nañ ko bàyyi te ca mbaar ya tamit ca tolloog gaaras ba daaw Touba ca kanam moo fa defoon tif ba ndox mi féete ñaari côté yëpp oto yi jàll loolee tey boñ teel ñu ko defal ndax xam naa ne moom ci nit ñi may wax ak yow nii problème yi tàmbali waaw problème yi Touba ca kanam nag ginnaaw moo ñuy dimbale moom nanu dimbale rek waaw moom daal moom yëf yi da xam naa ne moom bu tawee tawaat waxte bi teroo dana metti ndax fi ne lii mu tawagul nii rek fi ne jafe-jafe yi tàmbali na bu taw bi dina dugg ba gën a bari te nawet moom taw la baaxoo bu mu tawit bu ko kenn wax nañ wax na taw ndax taw bi li muy lijjanti ak nawet bi li muy lijjanti maanaam kii bi lijjanti wu waaw nawet moom li ci aju daa bari kon loolu dégg topp dimbale nu defal li ñu gën a bëgg te muy lu gën ci nun fekk màggal gi te jekk ko barke Seexul Xadiim jërëjëf sëñ Pape sant nañ bu baax a baax. jërëjëf ñu sant ko gërëm ko ndongali Madiana 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi baaw ci ndaam 103.5 asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Pape Saer Mbaye. Mbacke. ñu ngi lay siyaare. waaw kay jërëjëf. di la baalu àq ci weeru. màggal leen ñu ngi ciy baalu àq bu baax. di baalu nag képp koo xamante ni doon nañu dégg. daa am ñetti tomb yoo xamante ni dama cee bëggoon a wax balaa waxtaan nga jeex mooy tomb bu njëkk bi mooy loolu góornóor di daje ci njaareem fas yéene ko def aw waxtaan mu jëm ci màggal gi day mel ni loolu das koy wax noonu ku xam ko di ko dégg waaye daa mel ni dañ koy doxalee bu ñu dikkee ba agsi ci màggal Tuubaa gi moom du demee noonu léegi la ma ci jëkk-jëkk mooy mbirum kër yi nga xamante ni dañoo jàpp ñooy këri kilifa wala këri wala kër yi nga xamante ni dañoo xaw a seen làmmiñ daa rëbatul day mel ni ñoom la ñuy gën a topp ci dimbali leen ci wàllu googu bu dee mbànni ndox yi ñoom la ñu ciy dimbali bu dee wut di force ñoom la ñu ciy dimbali
bu dee ñi nga xamante ni docteur da leen di pompal ñoom lañ koy defar te fii may waxe yow ni borom kër yooyu nag ñooy ñi nga xamante ni ndox yu bon yooyu nag di ko soli def ko ab tuwa muy génn ci mbedd mi ñëpp bokk léegi ñoom ñooñu nanu dimbali ci wàllu googu pompati ñu pomp jox ñëpp ñu pomp buñ ko mënul ñu bàyyi ñëpp yem ci ndax ñun ñëppay màggal Sëñ Tuubaa kenn gën koo bëgg kenn kër yi yu laa mel ne day mel ne dañ jàpp ni kër yu rafet yi da ñoo gën a bëgg sëñ bi gën ñoo bëgg sëñ ñoo yem ci kër yi ñoo yem ci màggal Tuubaa yi ñëpp dañu amee gan di leen teral te kenn ku ne yaay fexe nooy teral la say gan waaye daal mel ni ñu ñaaw laa mel ni ñooy gën a am yittuwoo pour man ñu mën a am ci ndox yi am ci foos yi ñu wiidal leen seen foos ñoom la ñuy pompal gannaaw ko ñu dem borom alal yi gannaaw ñu dem ci sëriñ ñëpp ñoo yem ci sëñ Tuubaa ci wàllu màggal bi daen moom xëy na mun ñu jegem waaye moom màggal gi moom suñ moom ñëpp la ko digal ñu koy def beneen bi tomb bi ci des mooy tomb bi nga xamante ni nit ñi nga xam dañuy jaay ci peggu tali yi te ñuy taax ñi nga xamante ni oto yi dañuy fës muy dem ci seen njaay yooyu na ne wagal njaay mi ndax feebar doo nga lay indi hôpital say xaddum bee démb fa laa yoon boo fa demoon saw yaram lay daw la fa nekk ci ay doomu aadama yu feebar kenn xamul lu mu toll te lu ci ëpp na ma yàlla jégal ci leer gi la wasalaam. jërëjëf 33 976 09 09 Serigne Saliou Dieng bu xatul barak ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak wér waaye itam di ko ñaanal njabootam yëpp 103.5 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw kay ñu ngi siyaar bu baax. suñu ko am ñu ngi lay siyaar. waaw kay jërëjëf. ñu siyaar ñu teewlu émission bi ñëpp. ñu ñaan suñu kàddu fekk ñëpp jàmm. wallaahi. ñu ngi doon topp ndaje mi doon am ci mairie bi démb. am na solo lool. taxaw bi ngeen ci taxaw ba jàppandale ko askan wi dafa am nag démb lu ma jaaxal. monsieur le maire ci jëm boppam dama ko dégg mu ne ñoom amuñu compétence su voirie yi du seen compétence te boo demee ci maire bi ñoom am voirie dama xamul nag ba xam dafa juum voilà beneen bi ñu dem si mooy suñ pap boo ñëwee fii ci pencum Daaru Minam alentour gi li ko te nga morgo bi maanaam foofu kenn mënu faa jaar actuellement nii dafa fees dell ak ndox foo xamante ni 0 kilomètre ak fi Sëñ Muntaxa nekk waxumal ramee tali yi wër foofu dafa fees del ak suuf ba ci tali bi nga xam ne moo jaar ci buntu kër Sëñ Muntaxa kër Sëñ Basiiru gi tey jii boo fa jaaroon tey jii maanaam mënoo xamee ni tali la wala du tali fees dell ak suuf ci barab boo xam ne dañ ne foofu la xalifa général de Mouride nekk sànq laa fa jógee li margo bi li ko féete saal li ko féete penku lépp dafa fees dell ak ndox nga xam ne ku jóge woon 28 suñu toon tey jii maanaam mu jëbi si ci margo bi mënoo dugg te ku ne margo bi ne jumaay Sëñ Basiiru ji ne kër Sëñ Basiiru xalifa général Mouride foofu la nekk ñaareel bi rajo bi nga xamante ne tey jii moom la mairie bi Touba di def parti bi nga xamante ne tey jii moo leen dese actuellement tamit dafa fees dell ak ndox parce que jamono fan yi yëpp foofu la nekkoon di liggéey mais liggéey bi yeex gu mu yeex man jàppoon naa ni heure bi dafa waroon a fekk mu pare ban livré ko parce que ku ne xam nañu foofa point bas la mais liggéey bi ñu teel ko ba heure bi actuellement fii may waxee ak yow nii maa ngi fa romb dafa fees dell ak ndox parce que damaa xool ma ne ñii ñoom bu fekkee ne dañ koo bëgg a liggéey naka lañ ko mën a liggéey parce que foofu ku ne xam nañu point bas la ay yan moyens lañu war a mën a utiliser pour nga continuer liggéey bi loolu wax dëgg kenn mënu koo comprendre parce que man parfois da ngay toog ba yàgg na ñi façon liggéey bi ñuy liggéeyee maanaam mënoo ko sax yow comprendre parce que dafa am travaux yoo xamante ni boo ko dee def da ngaa war a am benn da ngaa war a planifier parce que leer na ne fii ngay liggéey nii à point bas la jamono mën naa dox ba nga bi fekkee tey liggéey bi dootoo ko mën a def ñaareel bi itam si mbedd bi nekkoon benn mbedd boo xamante tey jii buñ doon lim tëli yi baaxoon ci dëkk bi diggante daaw ak ren da nga naan tëli promobile bi la ak tëli Daaru Minam bi mu yàqoo ñoom ñu jël engagement dañ koy defar te boobu la ñuy tardé ko mbedd secondaire yi fi am tamit kalaaw fi ñu toll nii tey jii amu ci mel ne mbedd moo xam ne mën nga ko jël continuer ndax ay pax ak ay taataa yoo xamante ni tey jii maanaam mënoo ko romb heure bi waroon na fekk maanaam rajo ba libéré ko bi yàgg depuis bañ ko commencé ak léegi daanaka léegi mu ëpp 6 mois te mënta pare kenn xamul parce que liggéey bi taxaw fi daanaka luy toll ak 1 mois ñi ko doon liggéey kenn gisu leen kenn déggu leen ba asa lañ ko commencé waat actuellement taw na fees na dell ak ndox tey jii yàlla rek a xam waaw parce que jàpp naa ne mooy yi ñu war a utiliser yëpp pour mën a continuer liggéey bi jàpp mën ne danañ ko ci def waaw xëy na nag peut-être mën naa am ñu juumloo ma waaye jàpp mën danañ ko ci def
waaye mbedd mi moom mbedd bu ko ëppal solo ci Daaru Minam man dama koo gisul man kon taxaw bu baax a baax ni mu gën a gaawee pour mën koo eggale ma tax man jàppoon naa ne balaay taw bay egsi fii dina mën a pare ba mën koo jëfandikoo waaye actuellement boo fa jaaree fi dafa fees del ak ndox fii ci margo bi nga xam ne Sëñ Muntaxa bu génnoon jëm 28 mënu faa jaar dafa fees del te moom tamit ak ndox da ngay taxaw di xool ndox mi ba te tey foofu am na canal mais dañ koo seetaan ba canal bi fatt te yi nekk foofu noonu kenn ku ci nekk di pompe sa ndox di génne foofu noonu mu continuer nga xamante ni tey jii maanaam bu ne laa dugg ni ci biir margo bi maanaam du la bett bu ne laa ndox mi yokk na ba dugg ci biir jumaay Daaru Minam du la bett parce que ndox mi dafa demut dafa taxaw te kër yi wér foofu yëpp ñu ngi continuer di pomper foo xamante ne 0 kilomètre ak fi xalifa général de Mouride nekk pencum Daaru Minam mais yëf yi daal da ngay dem ba mu yàgg day am baat yoo xam ne doo ko bëgg a utiliser maanaam day mel ni Sëñ Muntaxa mi daal dañ ko desee xam sax dëgg maanaam dayo bi mu am ak gëdd bi mu am parce que damaa jàpp ne dëkk bi fenn fu nekk war a am benn melokaan bi ba mu des fii nga xamante ni foofu la xalifa général de Mouride dëkk te ñu seetaan ko nag depuis daaw ba ren nii la mel kenn mënu ko mbedd yi ko wër yëpp kenn mënu ko utiliser te foo xam ne dañuy tey yi gan gi gën a tedd doon seeti fi mu toll foofu la koy fekk te bu ñëwee amuñu wenn yoon wu mën a jaar pour jaar fa tali bi jógee këram tamit jëm jumaa ji noonu la mel ay yàqu mu fees dell ak suuf donte ne sax travaux yi am foofu noonu ñuy def assainissement oto yi jël suuf si ñoom ñoo foofu noonu mais waroon nañu ma jël équipe boo xamante ni tey saa bu suuf amee ñu évacuer ko mais dañ koo seetaan noonu abandonné ko doo fa dox ba gis kenn koo xamante ni sax dafay taxaw di jéem a def lenn loo xamante ni tey jii mën naa ñoŋal barab boobu noonu loolu nag moom ak yabaate dong la wax dëgg yàlla maa ngi ci baax a Babacar Sow Daaru Minam 33 976 09 09 33 976 09 09 tey àllarba la dañ leen di bàyyi kàddu gi rek ku ci nekk yaay xool foo bëgg a doomu rafet ñu ànd ci ak yow asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kay ñu ngi ziar ba. ñoo ngi delloo. di ànd ak njàq rek tiit ak di leen ñaan di ma rek ci ndox mi. ndox mi fan. ñun ñoo ngi dëkk fii ci Touba sëñ Sidi Moustapha Fall sëñ Sidi. boori fan la. ndox ma jaar ke ba ci Touba Ndindi ci côté Kéré. waaw boori Kéré. waaw. ñun suñu diggante Kéré ñaari kër rek moo dox suñu diggante Kéré. waaye ñun daal sonn nañ trop ci rootaan mi. ñu leen ci jooy ndimba rek. léegi amul ndox. ak ñun ñu mën a dimbalee rek. ndox mi daa ñëw di dem wala dafa musam benn yoon dafa amut. maanaam ñun tiwo bi ñu am day tiwo bu ndaw bi léegi tiwo bi xamuñu dañ koo dagg xamuñu màggalu Kazu Rajab ba tey dañuy rootaan. waaw. ñu ci ñaan di ma rek di leen fàkku ndi ma ci yéen. waaw na xëy na kilifa yaa ngi dégg danañ ci bàyyi xel incha allah jërëjëf. waaw jërëjëf xëy na kilifa ngeen jégalu bu wérit nag. jërëjëf. waaw. jërëjëf ñu sant ko gërëm ko ndox la ñu soxla ñu bëri nag di ko jàmbat 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5 asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Pape ñoo ngi ziar baax. waaw kay jërëjëf. ñu ngi ziar mbokk yi. di ñëpp rajo ñoo ngi nuyu sëñ Maam Mor ñaanu baax. alhamdulilah comme di wax ci mbokk moom bu jàlloon kooku doon expliqué loolu ci wàllu comme pompe yi. su gisee yooyu ñuy def di ko pompe comme ñoom boo xoolee daanaka ñoom li ñuy def boo xoolee daa mel ni yàq lay doon. alaykum salaam wa rahmatulah. am boo ñëwee ci benn kër boo xam si ni da ngay xeex comme noonu pompe yi lu mel ne kii yooyu di ko pompe nga xam ne da ngay kër kilif comme ni nga wax na maanaam doo ko pompe daanaka loolu yàq la ndax boo xoolee boo xeex yooyu ngay xeex bu pompe yi bu bàyyi fi daanaka du am 2 jours daanaka yëpp day après day ñëwaat loolu ko li mu waroon daanaka li boo xoolee dëgg la rek daanaka ab yàq la rek dañ leen koy naxee rek dama jàpp na ñoom bu fekkee dañ koy diffuser dañ ko war def ay opération yoo xam ne dañ koy ciblé xam nga jël quartier bi yëpp pompe mu jeex mais bu ñu ñëwee ciblé jël dugg fii rang seen yooyu pompe kër kilifa dem daanaka dañ leen koy naxee rek daanaka du la lu ñu yàq la léegi nag comme ci wàllu comme li ñu wax noonu ci compte administratif bi loolu expliqué noonu daanaka gis yërguma document daanaka boo ko yëree daanaka mooy loolu rek daanaka dañu fa daan lim chaque année bu ñu defee compte yi daanaka comme noonu rek daanaka boo xoolee daanaka loolu kese moo ci nekk ñoom daal seen mbir wala pap seen direct bi ngeen def daanaka yàqutaan la seen direct bi ngeen def démb daanaka yàqutaan doomu la maire xam bu yàgg ba expliqué loolu voir yi du suñu compte ma si ko xam Sénégal moom sëñ ni ñuy falee nit daal moom kenn xamul waaw ni ñuy falee nit daal mooy erreur loolu nag responsabilité ñi ko fi teg daanaka ñoom lay engagé rek wax ni ña ngi waaye xam nga en tant que maire ku dem wax loolu voir yi boo ko yoru kon loolu looy liggéey ci dëkk mooy ñàkk a xam rek mbir mi du jeex de ñu kese la ñuy nekk jërëjëf wasalaam ñu ngi ziar ñëpp
jërëjëf 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gaa ngi bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir 103.5 asalaamaaleykum. salaamaaleykum sëñ Ba. Mbacke. ma ne. Mbacke. maanaam jaar naa fii ci marché bi Ngiraaneen bii waaye fa nga xam ni fa ñuy liggéey moom ndox maa ngi fa taa bëgg ay sant ab machine di ko manq xam nga yooyu moom fan yii duñ boo xëyee fan yii duñ liggéey wala tey jii duñ liggéey waaw maanaam liggéey yi ni ñu koy def di ko yéex a tàmbali moom war a nekk ci dëkk bi bu fekkee ne yàlla dogal ñu ngi liggéey ak lu mu mën a doon bu màggal ba am weer ba gan ñi dem ñu toll ni mbaliñ nan tàmbali ci liggéey bi bu ko dee maanaam liggéey bi ñu teeylu ko mu baax bu fekkoon lu ñuy liggéey dañ koy teeylu mu baax léegi lépp rek kon dana am solo mais ñebal dong lay def ñebal dem bu ko dee nag léegi lii bu yàqoo bu déwénee ñu nekkat ci yenn problème yi du gaaw a jeex problème du gaaw a jeex ndax it leen ña ko war a taxaw ñoo ko war a taxaw gis nga fi mu boo dee fii tataay Ngiraaneen yi gaare nga jëm marché foofu ñuy wekki moteur yeeg nangam barki démb ajjuma jaar fa muy keroog màggalu suñu doxali fekk ñoom xëy si woon seen place yi ko tëj mais dama ne la maanaam foofu fépp ab huile la ak mbalit tagar yaag lépp huile bi sax ña ngay wala ngaan muy jëf joo xam ne sëñ bi maanaam ñan ñoo ko war topp te mën ko dindi rek wallaay da ngay xool ba sa bët yem fa nga xam ne moom ñoom dañuy liggéeyee maanaam muy mbedd ma jëm penku muy mbedd ma jëm marché ba lépp huile la ñu tuur ko ci digg bi kenn place yëpp tëj muy jëf joo xam ne nii sëñ bi ni mën a am ci dëkk daal li fi nekk lépp moom maanaam ñi nga xam ñoo ko war a toppatoo mu tegu ci ñu koo defee baax na jërëjëf. 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir 103.5 asalaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. say borom baax na. waaw kay gajaga. maa ngi lay ziar bu baax. jërëjëf kay. ngeen ndokkeel. ma sew coono bu baax a baax. ñaana see woon mun dafa suñu borom yàggal ko fi lool njaboot suñ tubaab gépp mboolem kilifa diine bu nekk réew ñaan sëñ Maam Mor suñu borom sàmm ko aar ko ba delloo si ko émission bi muy dox suñu borom yeggale ko ba suñ tubaab di ziar Cheikh Amar bu baax di wax ne Pape Saer démb déglu nañu man li ma jaaxal ci mairie bi loo wax ñu ne ñoom ci wuñu te man Pape Saer damaa gis yeneen mairie yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk yi seeni mairie yi lu mu dee am na dafa nañ ay tëli ay 7 kilomètres ay 5 kilomètres ay kii te loolu fu ñu ko jëlee si rafet bu ñu doon defee ci dëkk bi di defar ay kii man du ma tudd turu mairie yi nag mais bëri na fi am na ñoo xamante ni ñu ngi sacrifié wu di def mais fii loo wax ñu ne du suñu compétence xaalis biy des fan lañ koy dugal xoolal hôpital bi kii bii ñu waxoon dañ koy defar fii nii ba léegi eggu te xaalis des na xoolal marché daaru marnaan bii ba maal bi daanoo ba léegi at mu jot ñu génne nañ bid bi koy defar te France daal la xideel te man li ma gën a naqari place jàmbur bi ñu daane ñu ne ko dañ mu fii yoon pour dugg fi boobu ba léegi mënuñu ko defar te loolu xaalis bi koy defar bëriwut am na fi li defar mbaar yi bëri na fi am na fi li defar tëli yàqu yi am na fi xam nga ni yow boo wootee budget comme par exemple 500,000 weer bi nga liggéey ci 200,000 mu def 300,000 yooyu foo koy dugal doo ko def ci fii kii bi mais yow daal leen rek nga kii màggal jot nga yóbbu fa ñu taxaw ñu ne mairie indi na nangam loolu la rek te kii bi ñuy ak man affaire sareet yi li ñuy dugal ci dëkk bi ak oto yi li ñuy dugal ci dëkk bi lan moo tax bu màggal gi jeexee duñ ko leeral ñoom daal CRD dem daje dem ci mais liy dugg ci dëkk bi dañoo war bu màggal gi passé te ñu ne sareet yi kat dugal nañ fi nangam oto yi dugal nañ fi nangam gars yi commerçant yi dugal nañ fi nangam fii lañ koy def mais loolu mooy yoon mais su màggal gi passé rek jeex na ñoom daal seen affaire cérémonie bi la bu màggal gi passé déwén na tey loolu deful dem dëkk liñ génne dañ ko war delloo ci dëkk bi gis nga màkk fii mu nekk nii li sax amuñu ko ci pétrole bi dañ koo organiser teg ko ci yoon nañ organiser affaire yi bu màggal gi passé ñu woote ne temps moo dugg ci dëkk bi temps moo fi def temps sare yi dugal temps yi oto yi dugal temps commerçant yi dugal
loolu mooy yoon mais su màggal gi passé rek ñoom fàtte nañu màggal déwén loolu du dëgg du yoon ñu ngi dégg lu baax nag ci kàddu yi. jërëjëf 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ba tey àllarba la dañ leen bàyyi kàddu gi rek ku ci nekk nga xool foo bëgg àddoo mu rafet ñu ànd ci ak yow 103.5 asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah suñu Pape Cheikh. Mbacke. ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci rafet liggéey bi. jaajëf. Moutala Darou Manane. Cheikh Mamadou Rafa yi Cheikh Mouhamadou Moutada ñoom naa la ñu yàgg fi loolu tuur ñu borom kàttanal leen. waaw suñu Pape démb dama dégg ci benn communiqué waa OFOR la xaw ma def ci ndox mi benn dut ne dafa am chantier yu ñu doon defar gaañ ay tiwo moo tax ndox mi manqué moo indi manquant ndox mi beneen bi ñu ne courant bi coupé ci la bokk ndax forage yi courant moo koy doxal te courant bi fan yi day coupé man ma jàpp ne loolu ab lay la li am mooy forage yi yëpp wax naa ko fi yëpp yi mujj defar yëpp direct lañ ko def forage day am séddodo te Touba kii bi température Touba dafa bokkut ak yeneen dëkk Touba dafa tàng lan moo tere forage yi ñu bañ a tayee ñu defar ko séddodo bu guddee ñu taal pompe bi bu subaa ñu may ko mu noppale parce que température bi guddi lay tane moom wax na ko ci courant bi sax boo gisee courant bi ñoom bëccëg la ñuy coupé bee gox may ñii coupé ñee may ñee mais bu guddee ñëppay am courant loolu li ñu ci jublu mooy guddi gi ci la température bi gën a wàññeeku léegi ñoom lan moo tere forage yi mujj defar ñu defar ko ay séddodo bu guddee ñu duy séddodo yi boo xëyee nga may pompe bi mu récupéré mais pompe buy tàkk tout 24 sur 24 loolu mënut a nekk xel nangu ko loolu li gën a indi manquant ndox mi loolu ci lay bokk forage yi nañ ko defal ay séddodo loolu mooy indi ak mucc beneen bi mooy gàllankoor yi nga doon wax alterné mooy thème bi nga dugalan dugg xam naa dafa xaw a xat man cause yooyu vraiment man gàllankoor yooyu lu war a seetaan la Pape gàllankoor yi lan moo war nar a nekk gàllankoor yi parce que gàllankoor kilifa yi war nañ ko mën a dindi jàpp naa ne man premier gàllankoor jàpp naa ne xam nga sëriñ bu mag bi wàllum wéy na sëriñ bi li ko war lépp def na ko muy sëriñ Mountakha ay yan yi ana ñi sës ci moom ñi sës ci moom ñoo war a doxal léegi état kenn du am complexe am man jàpp naa ne premier gàllankoor ñi sës ci moom war a jàmmarloog état jàkkaarloog état wax jëm ci média yi ne leen kat Touba ba ngeen soxlaa da leen a defal lii yéen Touba yéen a ko war a def te defu leen loolu nag laa mos a gis man kilifa yi taxawaay boobu benn dëkk da laa gis ñoom état chaque màggal seen abonnement état la mu fa def la ñuy wax la mu fa defu ñoo ko defoo lii benn dëkk laa gis ñoom amuñu complexe moom mais yeneen yëpp dañuy am complexe état dëkk bu ko am rek ci jafe-jafe ngay mujj ci jafe-jafe ngay dëkk laa bëgg a wax état bu deful taxawal ne ko deful ndax ba def jotee yow dëkk bi yëpp dañoo mobiliser def beneen bi mooy gàllankoor état dafa war di def te du def benn yoon état dañoo amee loo xam ne maanaam askan bi yëpp ci ndoddam li askan bi soxla yëpp ñoo ko war a def ci lu man nag laa wax waaye ñoom dañoo jéemul dara ñaari gàllankoor yi mooy gàllankoor ndox kii bi dëkk bi nañu liggéey suñu dëkk bi yoon yi baaxul ndox mi kenn mënu génn taw bërki démb wii fi ñu toll bërëb yi bëree bëri mënatoo dem mënoo dikk gis nga fi dem beeg dikk bi Touba kenn du xëy dem kenn du xëy dikk loolu nañ ko bàyyi xel nañu dimbale defaral ñu suñu dëkk bi parce que ba fal jotee Touba daf cee participe boo xam benn dëkk si participe ci Sénégal kon war nañu bàyyi xel Touba baax na ñu ngi tuub di jégalu jërëjëf. ci njiitul sous-préfet bu Touba Ndar cadre bi lëkkale OFOR ak mairie ak Maa-u Rahmati ak Touba ca kanam polomier yi ak waa reeteet gannaaw kaddu yu nuyoo ak i ziyaare mi ngi leen di balu àq di leen ñaanal jàmm jiital te Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifa diine yi ak kilifay aada yi ak bokki taalibe yi dëkk Touba OFOR ak Maa-u Rahmati ñi ngi leen di yëgal ne li waral ndoxum Touba mi manqué mi ngi sababoo ci liggéey yi assainissement wu Touba dafa am entreprise bu ci nekk te yore ay machines yuy gas te am doole lool ñu dagg ay tuyau central yu bari OFOR ak Maa-u Rahmati fas yéene
yéene saafara li ñu jote weesu saytu li ñu dëkkmal te forage yi ci courant la ñuy dox saa yu coupé forage yi day taxaw forage yu bari seeni pompe yàqu ca forage su Ndindi forage su Aliya forage su Daaru Xafoor hôpital Seexul Xadim forage su Samuk Sëriñ Abdou Latif ak forage su Baye Lahat ak yeneeni forage borom kër yi nga xam ne dañoo wut ay pompe yuy xëcc am ndox branché ko ci réseau bi yóbbu ko ci seeni citerne wala ci seeni réservoir d'eau wut ay plombier wut ay van dagg loo leen réseau bi def ko ca tëj ndox ma ngir mu jëm ci seeni gox ña ca def di manqué ndox daan yu diis mën na la caa fekk OFOR fàggu na ay pompe ngir forage yi nga xam ne seeni pompe daa yàqu woon gas nañu ñeenti forage ca Touba Ndindi ca wetu hôpitalu Sëriñ Ahmadou Badawi bi Mbacké diggante Bagdad ak Guédé Kër Wele mu diggante Daaru Xudus ak Madiyana tàmbalee gas Daaru Tansil te mu war a lëkkale Jannatul Nahim Jannatul Mahwa ak la ko wër ñeenti forage yoo xam ne dañ caa war a def ay sëtadoo Touba Ndindi Kër Wele mu diggante Daaru Xudus ak Madiyana Touba Ndigal ak Fathul Fata mënula sotte diggante fii ak Magal waajal nañu ay camion citerne ay dencukaay yi ndox barab yu nekk di Touba te réseau bi jiitu fa woon a àgg mbaa bu fa ndox ma àggee day néew doole OFOR ay mébétam ay xemmemteefam moo di Touba ndox mi doy sëkk matale fépp koo xam ne gis na fii ci réseau bi kuy yëngu ci réseau bi te di ca def mbaa nga di ca dindi yorul ay mandargay OFOR wala mandargay Maa-u Rahmati na ngeen ko teel a yëgle seen kër seeni salle de bain ak seeni wanak robinet ya fa nekk yàqu mbaa ay sànce def ca ay robinet ubbi ko bàyyi ko muy xelli OFOR mi ngi sàkku ci ñëpp ñu ànd saytu ndox mi ngir bu ndox mi doyee sunu njëriñ la bu ndox mi manqué jurul fitna ñëpp OFOR yittee may ndoxum Touba mi ak li ko wër guddeeg bëccëg saa yu manqué nañ ko jàppe dogal te ndox su manqué courant daa coupé mbaab tiwo toj mbaa pompe forage bu paan yi yëpp yal na fi gëj bul def ci réseau bi ay pompe mu jëm ci sa kër bul wuti wan tëj ko naan yow dongo nit ñi di mar OFOR na ngeen xam ne day bànqaas bu nguur gi yebal mu dikk Touba te bala moo jëf ñu jox ko ndigal OFOR yittee may ndoxum Touba mi ak li ko wër daj fépp di sunu ndam tey defar sunu mbir 33 976 09 09 33 976 09 09 UCAB asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw kay ñu ngi ziar bu baax. waaw ñu ngi ziar ñu Pape. Mbacke. ñu ngi leen di ziar wax Mbacke Ndiaye Darou Salaam. waaw kay Ndiaye. ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax. waaw moom xam naa ne ñiy liggéey de moom duñ gën a gaaw de bu baax xam naa ne nawet bi de moom waaye pax yi ñu waxtu woon fan yii yëpp de fi mu ne nii fees de lekkam ndox. fan yii yëpp nag dañ koo waxee bàyyi ko foofu te boobu tawagul. ñu di góorgóorlu ko noonu mën naa am balaa taw comme nii ñu ko defal nag wax dëgg yàlla nawet bi foo toll fi nawet bi moom ndox mi day gën di gaaw kon nag mu ni lu ñu gën a gaaw baral seen ndox ci defar yi mu ngi woon ñu gën cee góorgóorlu bu dee wàllam ndoxu naan bi ni jàmbat tam dëkk bi moom fépp koy jàmbat xañ nag conséquences yooyu ñuy wax nag moom ci réseau boobu ñu doon gas muy inondation bi bari na bu dee mbal moom bari na yu bëri yu mbalaal moo dëgg dafa ne sax da nga dem ba ñoom parce que dem am problème liggéey ndax ndox mi ngi dagg seen cap di ko def ci canal yi pour mu dem loolu moom jàpp naa itam xañ bokk na ci li tax ndox mi xaw a maa ngi ci dëkk bi tam waaye yooyu itam nga jàpp ne bu ñu demee ba ci liggéey dana war di wax ak ñi nga xamante ni ñoo yore ndox mi boo defee ñoom ñi nga xamante ni ñoo xam fa yooyee toll dañ koy àgg ñu xam ñu xool di bàyyi xel am na loo xam ne bu ñu bàyyi woon xañ ne mën nañu duñ yàq waaye xañ ne yàq ga mën naa bañ a métti goo xamante ni ñu indalee dëkk bi manqué ndox mën naa bañ a dem boobaa kon côté boobu tam war na ci saago ñi nga xamante ñoo nekk côté booba ñu leen tegtal fii la teew toll ndax foofu teew central bu bokk teew bu ndaw central moom bu daggee moom li nga sotti ndox moom pour nga liggéey ko donc nga mën a def te bala ngay yuutu bay gas wax fan ba fa mu nekk ba di ko tëj pour mu mën a arrêté saa ba muy jël mooy tax balaa booba rek day fees de legam ndox kon côté boobu itam ñoom côté boobu mën nañ ci waaye rek nañ gën a bàyyi xel ñu tey bi ñuy defar ñu leen taxaw di contrôler ndax loolu liggéey ba dem ba suul ko bu jaarul yoon itam ëllëg si biir conséquences yi ñu ko ñun askan dong ay dellu kon taxawaay bi nañ ko gën a secteurs yi ñu defar te maanaam bu demee ba kii nga gis ay loo xamante ay kii loo xamante ni jaarul yoon fekk ne contrôler mën naa bañ a am ay fautes yoo xamante mën naa bañ a am nga gis ne trottoir yi defar ndox mi du wàcc tali bi xam ne war nañ ko mën a defal ay rigole yoo xamante ni day wàcc tali bi ñii yooyu yëpp xam ne waroon def te defuñu ko moo fas yàlla moo waral lool kon nag bu dee lii itam inondation bi kii bi ñu gas nii canal yi ñu gas nii nañ leen taxaw di ko fenn fu ne la fa war a am ak na mu ko war a doxee ñu koy taxaw ñu ko koy defee noonu ndax boo xasee ba jàll leneen lu ci am ci askan dong lay dellu waaw ñu ngi sant bu baax di gërëm jërëjëf. jërëjëf ñu sant ko gërëm ko sëñ Mbacke Ndiaye Daaru Salaam 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba asalaamaaleykum.
waaw kay bisimilah. Pape Seye Mbaye. waaw kay ñu seet mbaa kay jërëjëf. di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou suñ ci may ko fan gudd gan ak wér. wallaahi. ñu aaral ñu ko sàmmal ñu ko ci barke Seexul Xadiim moom njabootu suñ ci waay yëpp ak jullit yëpp. wallaahi. du la nuyu yow bu baax di nuyu mboolem ku nekk auditeurs ak auditrices yi déglu rajo bi. di leen ziar ñoom ñëpp rek leen ñaan suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir ci barke Seexul Xadiim. Pape de man maa ngi ñëwaat ci wàllu yoon yi ak waa marché Ocass ak marché Ocass. Pape de taw bi fi taw démb rek boo dee doo am fenn soo teg sa tànk dëkk bi li ci nekk ci mbalit ak salte bari na man de wax dëgg yàlla dëkk bi ma cee man daal damay dem ba jàgg daal ma ne man ñun dinoo xam lan moo ñu daal ñun askan Tuubaa ndax yow fa nga liggéey bara ba nga liggéey jëga mënoo koo setal jëm ci wut ab saaku mbalit maa ngi lépp nga di ko ci sol boo demee fi ñuy defaree ginaar yi seen paan yi ak seen bërigo yaa nga boo demee fi ñuy defee jën yi boo demee seen bërigo yi day dem ba ndoxum kii bi yëpp ci kaw tël bi lañ koy tuuraat ndox mi ni defee jën yi nga xam ne ku fa jaar sa yére yàqu ak nawet bi ñu ne ci bopp ñoo war a am yenn ñoo toog seen comportement daal war nañ ko saa seetaat bu baax boo demee fi ñu jaay soble si bu ñu jëndee soble si ci kaw tël bi lañ koy tuur nga xam ne soble si lépp ci kaw tël bi lañ koy tuur ñuy jaay lujum yi seen lujum yi des yi ñu jaay pare ci kaw tël bi lañ koy sotti wala ñu ko def ko ci saako sax di jox ko borom xar yi waaye am ñoo xam ci kaw tël bi lañ koy def carotte jeeg lépp rappajikoo ci kaw tël bi boo demee syndicat fi ñuy jaay gerte yi mat bi jaag yëpp ñu sol ko ci kaw tël bi lii nag wax dëgg yàlla bu ñu koy lii nag wax dëgg yàlla am na comportement yi ci ñun la mais du ci kenn ci ñun ñii ñoo xamal doy waar nit day suivi sec waaye bu foo dem foo barab boo dem da nga fekk daal da ngay mujj yéemu boole ko tëli bi toj na ndox maa ngi commencé nawet baa ngi commencé ñëw man damaa xamul waa sécurité man damaa xamul ne ñoom dëkk bépp la ñu pompe wala dafa am ay côté rek la ñu pompe ndax fi ne ba ñu commencé nañu yooyu commencé nañu fi mu ne yooyu sax lu ñu fee jóg ñu ngi fi moom waaye daal en tout cas daal dëkk moom cat gi bala ñoo mën a defar dëkk daal ñu ne 18 safar kenn nag ku nekk di génn sa mbalit ku nekk di jéemee jaayu ngóor ku nekk déedéet dëkk di foofu ñun jéem a set civilisé suñu bopp bu nekk barab ba nga nekk yaa ko mën a setal sa bopp mun ab saako teg ko ca boo gisee am bari nga sotti ko ca waaye boo demee ci fi ñuy jaay soble si lépp ci côté bi ñu ko sotti soble si lépp si lépp ñu ko si ba hôtel bi nga dem ci ñuy jaay jën ndoxam jën meeg fasintóor yi yëpp ci côté bi ñu koy sànni loolu rafetul loolu wax dëgg rafetul mais jë ñaar lee di mu ngi lay nuyu baax na lay ziar jërëjëf ñu sant ko gërëm ko baax sëriñ Aline Badara Niass taxaw ndel waat moom ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax 33 976 09 09 asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Pape Mbacke. ziar bu baax a baax. waaw kay jërëjëf. ñu ngi sant kay. alhamdulilah. sëriñ. kon daal benn alerte laa yor. mooy boo jógee Mbacke. ba ñëw garage ancien garage. ci marché bu ndaw boobu da ngay am na benn marché bu ndaw nag foofu bala ngay ak ci buntu garage. foofu comme li sëñ bi rek ay ñuy jaay ay ganaar rek ñu suqi ganaar rek. marché Darou Manane ñu fa lal ñoo xam ne dañ faa lal. mooy marché Darou Manane bi. nga xam ne sama yi foofu boo fa tollee ba mu laa mais tali bi rek tali bi ñoom daanaka ci jiitu tali bi. mooy marché Darou Manane ñooñu génn ci biti. oto bis bu oto saaraane man yàq lu bëree bëri parce que man maa xam ne gars yi xanaa gars yi autorité wala police yi seetluwul loolu mooy boo jógee Mbacke di ñëw rek ci vent ba léegi du ci tëkkeem war a dugg si Touba boo demee ba jub garage avant nga yàgg ci buntu garage am na benn marché bu ndaw bu ne foofu nga xam ne ay ko di jaay ak ay jaaykat yi lëjum ak ay jën ak yëpp ay ginaar sax dafay jaay mais daanaka ñoom daal daanaka ci digg tali bi daal. waaw marché Darou Manane bi rek ñuy génn ci biti. xaw ma def nañ seetloom déet mooy boo jógee Mbacke rek. wax naa ko mooy marché Darou Manane ñi génn ci biti. waaw foofu marché Darou Manane la ñi génn ci biti noonu. waaw est-ce que seetlu na nit ñi seetlu nañ loolu foofu tali bi ni mu mel maanaam nit ñi daanaka ci tali bi lañ nekk foofu oto yi ni ñu fay Mbacke Touba yi ni ñu fay def suñ man foofu ni ma ko seetloo dama fa jaar ay yoon sama yaram day daw te ñoom dafa mel ne bàyyi wuñ ko xel daal te lu ne mën na fa am lu ne dañuy bàyyi nag ba dara xew bi ñu soog kenn ku ne jóg di wax waaye foofu war nañ cee jógaat bu baax a baax beneen bi ci des itam mooy comme tali yi rek comme li gars yi wax rek tali yi moom pax yëpp su lekk waat na ministre bi nag ñëw giñ ci ñëwoon laa xamoon lan la ci def
def ci dara boobaag lañ beneen bis da mooy maire mi wax di yàlla am maire xanaa man dëkk yi ma gis yëpp ñu am maire moins maire bi da ngay gis ñu ne lii maire bi daan koy def waaye man Touba gi wax dëgg yàlla man da doxaguma ba gis kenn boo xam ne ñu ne lii maire mi ngi koy def man gisaguma ko wax dëgg yàlla dëkk yëpp am changement léegi Touba nag moom mën naa ne nu nga la baal waruma ko wax xam ne boo dee xool daanaka ay tabax daal fi changé bâtiment waaye à part loolu yoon yu baax mbedd yi normal tali yu normal daara même marché yi boo fa demee organisé wuñ comme loolu sëñ bi wax te gis koo xam ne mbalit maag yëpp mu bàyyi ko fa dem bu xëyee day bale foofu fugal noonu bàyyi bu nawet bi jege loolu nag li ci ëpp mooy sakk canal yi nawet bi danga bari mbuus siñ ciy dugal ak mbali carton yi yooyu yëpp bu tawee day ànd yëpp dugg ci biir sax canal yi ndox mi du dem du dugg canal boobu mën a def it looloo ko yàq leen ne moom ay sanction noonu ko mën a di nit ñi moom sanctionné rek am na loo xam ne buñu doon fay la jàppee nga fay ci alal du jeex boo lëgee doo ko ñëw maa ngi ziar ñëpp nag maa ngi la ziar baax a baax di la jaajëfal jërëjëf ñu sant ko gërëm ko 33 976 0909 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gaa ngi bawoo ci ndaam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw kay ñu ngi ziar bu baax. sëriñ Pape Seer. Mbacke. ma jaaram. waaw kay jërëjëf kooku. xam naa ndékk lu ma tax nga naaj tey. oto la amul woon. xam naa rek leen ndékk ma tax. waaw ko oto la amul woon. ni ngeen def ak coono yi. ñu ngi sant kay. noo nga lilloo. waaw kay. waaw ñu ngi seer baax a baax. jërëjëf loo. di rafetlu liggéey bu baax a baax. di ñaan suñu namar mag mu yàgg fi lool te gën a mën liggéey bi. ak mboolem julli allahumma. ba li muy yéen liggéey maamam mu liggéey ci lu kawe njort. ak mboolem julli allahumma amin. lépp ñu ànd ko moom ci barke Seydou Khadim. Pasteur. liggéey bi dafa mel ne kenn ku nekk da cee am wàll. ba noppi nag ñu jël lépp féetlu ko ñenn. ndax boo xoolee benn ci mën nay tàmbalee ñun ñëpp kenn ku nekk dafa war a laaj bopp ndax lu mu war a def ci dëkk bi ci comportement ba nga xamante ne bii moom la war a yor wala boog jikko ci xamante ne bii wala mel waa xamante ne bii moom la war a yor ndax yor na ko ci dëkk bi li nga xam ne noonu la borom bëgg ñu dëkkee ko fi na kenn ku nekk muy man muy jaw muy keneen na xool boppam laaj boppam ba xam ndax moom ni suñu bëgg ñu dëkk ko ci dëkk bi ndax dëkk na ko fi war a déet su ko defee ndax bu ñu waxee maire yi léegi ñun dañ xool ba xam ndax kenn ku nekk yaa nga fay lempo wala fayu lemp loolu kenn ku nekk mën na ko laaj boppam kenn ku nekk fekkee itam dañuy wax ci Nourou Darayni Touba Ca Kanam kenn ku nekk xoolal yow fan ba xam yow yaay kan ci Touba Ca Kanam maanaam yow yaay kan boo ko waxee mooy ndax yow membre nga dëgg nga rusi ak yaa ngi koy yeesal wala déet wala ndax ñaata nit ñu laaj yaa ngi koy jox wala déet te mboolem li ñuy def ci dëkk bi xaalis moo koy def bu dee maire la dëgg la maire moom dem nañ ko ba tey moom maire moom ndax maire yi itam fi ñu ko jëmee dem daa ci benn point de moo ci gën a kii maire yi da dul leeral la nga xamante ni moom la def da dul leeral bu at mi jeexee comme Touba Ca Kanam ni muy defee maire du def noonu léegi maire bu fekkente ni moom ñu wax weer yoo xam ne lébu ne te 24 su dee bu la neexee mën ngaa xool 25 da ngay gis gars yi tàmbali monté traite bu fi dugg danañ la laaj xaalis bi moo xam ñaari junni moo xam lu ñuy laaj pour màggal gi fi ne moom programme màggal gi moom taxaw na moom léegi nag laataa màggal gi ba ñëwee si màggalu daaw ba màggalu ren nan la fi maire bi def bu taxawoon ne man kat li ma laajoon ci traite yi nangam la li ma laajoon ci oto yi nangam la li ma laaj ci marché bi ci place yi nangam la ñi publicité ñi nga xam dañu indi seen marché bi di ko publicité nangam la yëpp ñu ko boolee total lépp nangam la waaye nag courant bi nga xam maanaam mooy lampe ci mbedd yi fay naa ci nangam ndox mi fekk am na lu mu ci defar mu defar naa ci nangam maanaam lu ci nekk mu génnee loo xam te ne bis ci boppam la ni lii ak lii sii laa ko def ba ma ko defee ba noppi nag lii moo ci des su la bëgg doon wax yàlla xam ne kon naam ñi contre ñi mel ñi koy contre ñëpp kenn ku ci mel ko kii contre ti Touba Ca Kanam boo gisee fi ne mënuñu ko jëm ci genn wet mooy li muy laaj
day taxaw leeral ko su waxtu bi geesoo déwén mu taxaw leeral ko daal ne amoon nañ at mi am nañ ci nangam lii ak lii ak lii lañ ci financé lii ak lii ak lii lañ financé lii moo ci des bu fekkee desu dara itam moo xam ne dara desu fa te Touba lim te Touba ci kanam li mu bëggoon ci ay membres ba fi nekk ni amugu sax xaaj ba sax amugu te teewul mi ngi dox jéeg yoo xam te ni ku ñu wax ñun Touba ci kanam léegi Touba ci kanam lépp rek la fi niñ koy maire yi nga xam man yàgg na fi moom bu doon doxee ni Touba ci kanam doxee kon ñëpp dañ ko bàyyi xel moom it ci liggéey bu sell te yaa xam ne ni Pape Seer maire boo xam ne amoon nga société bu mel ne société Touba ci kanam maire bu ko am wallaahi da ngay sant yàlla baax a baax da ngay sant yàlla baax léegi li nga xam te ni moom bis bi nga xam te ni moom la ko état jox waññal ko ne ko nangam ji la même loolu itam mu ne man nga état jox na man nangam askan wi ñoo ko moom muy askanu Touba léegi nag defe naa leen ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam ba tey mu leer liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk li ci Pape Seer yéene li ci suñ ji di wax di yéene li ci keneen yéene lépp jënd yéene la muy lan ku ñëw Touba nooloo waa Touba waaw léegi nag buñ ko ñu nawloo wut buñu fekkente ne moom mënuñu ko nawloo ci mbedd yi mënuñu ko nawloo ci liggéey bi tam foog ñu nawloo li mu ci wàllu l'islam ndax ñun moom l'islam bi moom boo duggee boobu da nga xam ne am na fi moom am na fi donte ne nag te ñëpp mango boo gis dana ci am fuus ndax gaa yi sant Jaxate rek gaa yi sant Mbay rek gaa yi sant Sylla ak ñooñu ñoo ci xaw ñoo ci rax waaye daal nañ xam ne dëkk suñu dëkk la li sëriñ bi bëgg ñu dëkk gu fi kenn ku nekk laajal sa bopp ba xam ndax dëkk nga fi wala dëkk woo ko fi wasalaamaaleykum wa rahmatulah yal na yàlla bokk dimbale jërë ngeen jëf te nga bàyyi naaj nag bàyyi ndékk lu na betteel ndékk naa ngay teel a ñëw jërëjëf ñu sant ko gërëm ko 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gaa ngi boo ci ndaam 33 976 09 09 tey àllarba la dañ leen di bàyyi kaddu gi rek ku ci ne nga xool foo bëgg a doomu rafet ñu ànd ci ak yow UCAB asalaamaaleykum. waaw kay bisimilah. waaleykum salaam. waaleykum salaam. sant yàlla ba. ñu ngi fi rek. waaw kay jërëjëf. ah. waaw. waxta taana fii rek damaa jóge. kookan la yow la kan. waxta taana ma neex rek. ma ne yow la kan laa wax. Ndey Jaw. di wootee fan. da ci jànnatu. ah jànnatu. Ndeye. waaw kay jërëjëf Jaw. waaw sëñ Magu ma la jox. sëñ Magu Ndiaye wax nga dëgg kay. sëñ Magu. wax nga dëgg kay maa ngi koy ziar baax a baax. jërëjëf nuyul ma ko baax a baax a baax. ndeysaan ku baax la ndeysaan. waxtaan dañ cee kontaan. wallaay ndeysaan nuyul ma ko baax wax sëñ Magu ku baax la ndeysaan. jërëjëf. jërëjëf Moul Khoura ak ñëpp ñu fa nekkee sëñ Magu Ndiaye ak mbokk yi yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax soxna Ndeye Diaw moomee ñu ngi koy nuyu di ko siyaar 33 976 09 09 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waa kay bàyyi la. sëñ Pape ñoo lay ziar. waa kay Seck. ana waa kër gi. ñu ngi fi rek kay Seck. sëñ. ñoo lay ziar baax na ñaan jàmm ak yow. ak mboolem ñu la amin de san. bisimilah. Veuillez ne pas quitter votre compte. am na jafe-jafe ci réseau ba xam naa dana ñëwaat 33 976 09 09 UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba tey àllarba la dañ leen a bàyyi kàddu gi rek ku ci ne xool foo bëgg a àddu mu rafet. ñu ànd salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. Ba maa ngi jégalu duggaat bi de. waaw kay Amadou Ba. waaw xam nga fii ci marché Janatu maanaam dafa am benn oto UTV yu fi doon ñëw di jël mbalit ñi. maanaam bi ñu tawat dañoo ñëwut. bi ñu. ñëwuñu maanaam oto bi doon ñëw ci marché bi. ak li ko wër marché bi ak li ko wër dafa am benn oto boo xam dafa doon ñëw di roñ mbalit bi. waaw. léegi nag bi ñu tabaskee ba léegi oto bi daa ñëwul. waaw. te léegi man maa ñoo gis oto yi di dem ci yenn koñ yi léegi nag
dama jàpp ne moom ligne boobu kooku fekkee dafa am problème bal keneen ndax avant ñu doon ñëw foofu dañoo amoon ay saret yoo xam ne ñoo doon roñ mbalit bi ñu bëri dañ cee abonné woon léegi nag bu oto ñëwee daanaka abonnement yooyu yëpp mujj gi saret dañoo mujj bàyyi sax léegi nag oto bi ñëwatut saret bi ñëwatut mbalit mbaa ngi foofu kenn ku ne sa mbalit war nañ ci dimbali léegi li ci des nag moom daa am loolu bëggoon laaj maam wari bi nga xamante si moom la mairie wax waru koo def moom wari mooy lan wari mooy mbiru yoon yi de moom waaw mooy lan waaw wari mooy lan mooy mbiru yoon yi laa wax mooy yoon yi waaw wari yu lépp lu soxal wàllu bedd yi waaw bu dee yoon yi waru koo defar de moom xanaa defaraat yi mu defar comme lu tax mu koy def kon bu fekkee moom waru koo defar en tout cas commission bi daam na fa moom commission bi kon léegi moom li mu war a def koy kon na ko def gannaaw moom war a defar yoon yi kay bedd yi nag ku ko war a defar comme waru ñu ko demoon tax mu am commission daal moom xaw na ma jaaxal nag moom kanti commission ba am na fa commission buy saytu loolu am na commission bu koy saytu waaw am na ci mairie bi waaw ñooñu kay kon na leen activé rek comme nekkul seen yëngu nag moom lu ci commission bi wuti moom ma jaaxal kon xam nga moom bu ko neexee ne waruma def nangam waaye diw moo ko war a def na ko def li leer daal mooy am na compétence yu leen état jox ne leen lii yéen waaye moom ci boo xoolee ci ba ca biir lépp lu yittee nit ñi seen compétence lépp lu yittee nit ñi rek seen compétence la moom xëy na ñoom ñoo koy def directement wala ñooy lijjanti ku ko def man de damaa jàppoon ne xëy na mën naa ma tëli bu sotti spécial tëli war na ko mën a du ko mën waaye nag ginnaaw xanaa waaw ne lépp lu yittee askan daal seen liggéey la lu laaj tëli daal seen yoon nekku si dama ne lépp luy yittee askan seen yëf la seen yëf la ñoom lépp luy yittee askan wi yittee askan wi lépp man del lépp rek man de léegi nag la des mooy ñoo koy def directement wala dañuy wuti koo def voilà waaw loolu laa wax waaw lépp lu yittee askan wi moom seen yëfa loolu moom mooy li leer man de loolu laa jàppoon naa daal bu fekkee ñoom fekkee woo li tamit maire bu toogee ne man waruma defar tey waaye war na cee teg ne diw sàngam moo ko war a defar maanaam société nangam ñoo ko war a defar nañ ci taxaw bu fekkee ne taxawuñ ci bu aajee mu àggale ko ca ñeen ña ko sut mu wax ko waaye waruma defar nangam rek pare ci man de loolu woyof na ci man lool de moom te bu fekkoon tamit li mu war a defar tamit defar na ko sax ñu gis mu tane te tali Daaru Minam bi moom moo koy defar rajo boobu moom moo koy defar keroog côté Ilipo romb naa fa ay oto ñu ne ñoom ñoo fay defar jaaxal na ma daal maa ngi jéglu bu baax di rafetlu jërëjëf Amadou Ba ñu sant ko gërëm ko 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gaa ngi bawoo ci Ndam 103.5 asalaamaaleykum. sëñ Pape. Mbacke. ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar. Sidi Kolobane Touba Bagdad. waaw kay sëñ Sidi. ma ne mairie bi moom man leen dong laa laaj éclairage public. képp daal man moom laa soxla éclairage public rek depuis 2020 ba léegi daal man maa ngi daw ci rédaction yi daal waaye éclairage public laa laaj penku Bagdad. li ko tàmbalee ci magasin Baye Loum jàpp ci jàkkay Mandiaye Jong dugg ci penku Bagdad waaw 30 pour daal mën nga ko compter benn takko éclairage public dong laa laaj waaye damaa yaakaar nag ku joxe addiye milliard wax dëgg yàlla war ngaa mën a am ay bilan yu rafet ci dëkk bi yoo xam ne ñu ni lii maire yi moo ko liggéey waaye man ma wax dëgg yàlla Bagdad day gii ma dëkk su ma gisee loo xam ne maire ko fi def dinaa ko wax waaw waaye wax dëgg yàlla moom man depuis 2020 ba léegi moom lii ma fi wax moom éclairage public laa laaj daal waaw xam naa daal ku joxe addiye milliard wax dëgg yàlla war ngaa mën a am ay bilan yu dëgër ci dëkk bi yoo xam nit du ko mën a weddi teer bu duggee wax loo xam si ni amul sax nit ñi xam ni kat lii maire moo ko fi def wax dëgg yàlla addiye milliard mu ku ko joxe war ngaa mën a am ay bilan yu kii ci dëkk bi waaw nañ ci bàyyi xel si loolu jërëjëf 33 976 09 09 33 976 09 09 UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba asalaamaaleykum bisimilah allo allo. allo. waaw bisimilah. waaw. waaw kay. yaa ab seer. Mbacke. na ngeen def. waaw kay Sougou. alhamdulilah. Sougou naka waa kër yi. dee na du Sougou de Diouf la. ah Diouf kon dañoo baadee nuroo. maa ngi wootee fii ci maa ngi jégalu waaw baadee nuroo maa ngi jégalu waaw. waaw maa ngi wootee fii ci Touba Caxaw. Bayram Sougou la xaw a nuróol baat. waaw.
maa ngi wootee Cheikh Diouf laa. Cheikh Faye. Cheikh Diouf. sëñ Cheikh Diouf. waaw maa ngi wootee fii ci Touba Cheikhaw. Touba Cheikhaw gi. waaw maa ngi déglu léegi sëñ Mahamadan léegi li mu doon wax. ci affaire maire beeg ak liggéey ci mi dëkk bi. Mahamadan Sakho waaw Mahamadan Sakho waaw chaque jour damay jokkoonteeg moom. affaire maire bi moom wax dëgg yàlla man sama xalaatu bopp wax dëgg yàlla moom liggéey bi moom bu ko defee du lu aw kii de lu aw yoon ci man nag laa wax ndax Touba ci kanam gi ñu koy tëkkaleel sore naag Touba ci kanam trop sore naag Touba ci kanam waaw ndax nun waa Cheikhaw boo génnee si tali bu bees nga jëm jumaa ji boo demee ba jógee tali bu bees rek wuti kër Abdou Wahab Diag xoolal foofu ni mel te bu njëkkan ba tojee tuuti doon dañ ko doon defar ba mu baax defar di ko cokk-cokkal waaye dañ ko bàyyee ba yàqu léegi ñu doog a bëgg a jóg dara lañ ci dowul fi ne noonu pour nu jóg jumaa ji da nga naan daanaka amu fu may jaar oto yi ay juróom fukk lañ lay fay lu lañu di la ko ci loolu te fi ne màggal bi lii ci dëkk bi kenn xamul lu muy toll wax dëgg yàlla buñ ci dolli dina baax laneen la ci dolli ko si mooy ndoxam Touba dañ doon wax naan ndox mi sareet yi ak nit ñi fi ñëw moo koy loolu te loolu fi mu toll dëkk bi xoolal dëkk bi daanaka waa dëkk bi dong moo fi ne mu màndal dëkk est-ce que bu màggal gi dikkee mbaa dinaa aw yoon sama xalaat loolu laay laaj ba xam moom daal ci affaire yi ndox mi moom doy na waar trop waaw fi ne amul ab robinet boo xamante ni côté Cheikhaw booy dem bëccëg xel ubbi moo xel am te fi ne boo demee mboolem ñi fi yor ay pompe yi di pompe di jaay ndox kër goo dem pompe nekk fa ma ngay pompe di jaay robinet baa ngay xel muy pompe di jaay pompe di sol ay di ko jaay te robinet yi bu xellee ba xel digg guddi lay ubbi te war na moo la koy xel métti na trop nañ ne doolee dimbali te yërëm sëriñ baax na nan yàlla defal jàmm ak xiiwal. jërëjëf ñu sant ko gërëm ko 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5 asalaamaaleykum. waaleykum. waaw kay bisimilah. ñu sant baax kay. da ngaa jege ventilateur xanaa. waaw. da ngaa jege ventilateur. waaw. ventilateur nga jege. man de fi nga nekk ventilateur dafay nekk. waaw ventilateur bi ngelaw li moo ciy kii. waaw. ñu siyaar ba. waaw kay jërëjëf. di rafetlu émission bi. di rafetlu comme mbokk yi ci jaar yëpp rek ñu ko waxee. dëkk bi moom war nañ cee jóg taxawaat ci bu baax a baax. mbedd yi doy na waar. bari na ndox. ak na. man li ma jaaxal moom li ko suñ bi waxee woon sànq dëkk bi maanaam dëkk baat rek lañ koy setal moom yéem na ma lool kon daal war nañ cee taxawaat bu baax a baax xam naa suñ digg ak màggal moom defar fii tali boo mën a xam na si ak nawet bi rajo bi xaw naa fort ba mbaal wàññi ko mu gën a kii rajo bi sawee daa xaw fort tuuti rajo bi xam naa suñ digg ak màggal moom defar fii tali dina xaw a jot ay ñu gën a taxawaawaat dëkk bi xam ne dëkk bi moom lépp la yayoo ci lu baax boo gisee nguur bi seetaan ñi nii ñu seetaane maanaam ñun ñoo ko teg suñu bopp parce que li naan uuda ni mu la gisee rek noonu la lay awale maanaam dëkk bi dañ koo seetaan ñi ko waroon a defar ñoo ko seetaan kon nañ ci taxawaat bu baax a baax delloo dëkk bi ak xam Sëriñ Tuubaa moom defar na moo tëye baatin bi waaye saa si moom ci ñun ñoo koy taxaw ñu rafetlu émission bu baax a baax. jërëjëf ñu sant ko gërëm ko 33 976 09 09 33 976 09 09 UCAB FM asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Pape Laye. Mbacke. ñu ngi leen di siyaare. maa ngi lay jaawale mbokk moomu duggoon léegi de. suñu Saliou Sougou. waaw Sougou. ñu ngi leen di siyaare. jërëjëf Sougou. yaa ngi yokk xéwal ñaanal. jërëjëf Sougou.
sëñ bi suñu borom yokku màqaamam yokku xéewalam bu baax waaye sëñ bi sant nañ bu baax mu ngi leen di ñaanal seen wax ji defar na lu bëree bàcc ko suñu bol waaw yokku leen yal na saa borom taxawu leen aar leen biir ak ci mbay yal na la saa borom la fal cat yaag Cheikh Amara ak képp kuy liggéey ci rajo bi defal ko ñëpp waaye bëgg nañ lool de ñun daal nañu ñaan ci waa dëkk bi daal nañu ñaan mboolem koy julli daal nañu taxaw jàppale Touba ci kanam waaw kàttanal leen ñu doole ñaar téeméer lan ci taxaw rek waaw ba pare jërëjëf Mbaye waaw bëgg nañ lool yal na la yàlla taxaw jërëjëf jërëjëf ñu sant ko gërëm ko waa Ndaamaatu yëpp ñu ngi leen di nuyu ànd defar sa gox di defi pexe saa su ne wax dëgg yàlla ndox mu nekk foofee ñu ngi cay wuti pexe gis nañ keroog waa Touba ca kanam ñëw fa di ca waajal wut ay pexe yaakaar di ci juddu yàlla na ko yàlla sottal ak jàmm 103.5 asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. waa kay ñu ngi siyaar bu baax. sëñ Pape ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm. waaw kay bàyyi la siyaar sëñ Mamour di ko ñaanal fan gu déglu ci yaram. amiin ndeysaan. ñu ngi sëñ Mountakha kilifa yi diine yëpp rek. amiin ndeysaan. ñu ngi sëñ Pape Seck fan gu déglu ci yaram ak sëñ Pape Serigne Abdoulaye Sall ak yéen ñëpp rek. sëñ Cheikh Amar. ñu leen siyaar di ñaanal waa dëkk bi ñëpp jàmm ak mboolem ñi ñuy déglu rek ñoo ngi leen di ñaanal jàmm fan gu déglu ci yaram. amiin. dëkk bi de sëñ Pape dafa mel. saret bi dafa jiitu fas yi. ndax dëkk bi boo ko dee xool toog nga toog bi ma toog nii tey di wax ak yow maa ngi tolloog boobu rek tembe laay wax ak yow nii waaye boo xoolee fii ma toog man ba Tindodi ah nga jóge Tindodi dem ba Kër Gol dem ba Thiawén ñëwaat fii ma toog loolu ku ne la woon ñaar fukki maire sax mën na koo yor te yor am xam-xam nag am compétence ñaar fukki maire yu am compétence bi ñu ko yoroon sax ñu am problème waxuma laa kenn nag nit kenn dëkk bii dafa néew ci ay loxo dëkk bii li feeg ñu ngi doxe nii li ñuy dal duñu ñàkk a koy dal ndax yow xalaat ne tey jumaay sëñ Tuubaa jii tey su yàlla dogalee tey jumaa ji egg yaakaar naa ne ku ko fekke da nga ne lii mosuma ko gis ci àdduna waaw fan la ñuy jaar ba ñëw ci jumaa ji fan la ñuy jaar ba ñëw ci jumaa ji wala mbedd moom mbedd mi jógee Ndakaaru rek moo fi di mbedd waa Jolof dañuy waa Gasaan di ñëw waa Daaru Musi di ñëw fu ne di ñëw ah fu nekk mbedd mu ne jaadu li ma leen di wax mooy jaadu woon na tey Touba foo jógee mbedd moo mën a jóge tey jëm si Touba soo demee juróomi kilomètre foo koy daan di dëkk bi mu leer na ne yow yaa ngi bëgg a àgg Touba waaye Touba yow mën ngaa ñëw ba agsi ci dëkk bi te doo xam lu xew ah loolu ñi ko dañu dëkk bi ñi ko yor dañu maanaam kilifa yi ñu ko teg seen loxo ñi ci ëpp xamuñu sax dëkk bi lii ma lay wax nii tey am na ci kilifa yoo xam ne ñu teg dëkk bi seen loxo boo leen laajoon fii tey boo tegoon fanweeri million ci dëkk bi koñ yi ma la wax nii fa ne nga teg fa fanweeri million ne dem leen jëli ko duñ ko jëli xanaa ñu yónnee ko ndax yow comme yow liñ la jox doo génn dëkk bi ba xam lu fi xew sëñ Saliou daan war wataam ci boppam guddi di wër dëkk bi fii ma dëkk tey moom la sëñ Saliou gën a bëgg ci fu mu bëggoon la boobu sañ ci sëriñ Saliou ku may dégg xam nga li ma la wax waaw nañ góorgóorlu ci dëkk sëñ Touba bi yaari ndox yi nag ren moom ren naa yaakaar naa ne kenn lii dellu gannaaw coono dana jàmm muy ndoxam naan mi ak ndoxam taw bi nan nawet bi moom commencé na kenn du ko wax xanaa léegi bu fekk lan lañ mën a liggéey laay laaj màggal ak Touba ci boppam moom lañ war a programme ay CDD ki kumba dee ba dafa am programme bu boppam mën la war a am nga xam ne noor ak nawet màggal ak ñàkk a màggal ñu ngi liggéey toog ba nga xam ne màggal bi su ñaari weer wala ñetti weer ñu naan CDD kumba dee ba màggal yi jàll ñëpp loolu nañ ko ba nañu liggéey dëkk Sëñ Tuubaa ngir yàlla ñu yàlla dimbalal boppam nag ci barke Sëñ Tuubaa li ma leen di wax rek dana jag moom ci ku muy jage nag waaye ko ñi ko yor danoo war na góorgóorlu ba lépp luy jag jage ci seen loxo mbaa li ëpp jage ci seen waaye faaw mu jag li Sëñ Tuubaa bëgg moom day am yàlla dimbali ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa moo ko jërëjëf jërëjëf ñu sant ko Baye Aliou Seck foofee kon ci mbusso bi ñu dem njaareem xool ba xam CRD bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu màggal ga fuñ co toll Moustapha Ndiaye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay yaa ngi foofee ci Diourbel ci CRD wàccaayu màggal gi 11h la ñu woote woon daa mel ne de waaye fuñ co toll.
waaw jërëjëf Pasteur noonu nga ko waxee jamono ji kon ñu ngi fii ci gouvernance bu Diourbel ci wàccaayu màggal gi di CRD préparatoire bi ñu fi amal noonu nga ko waxee nag jamono ji ñu ngi woote woon kon yaakaar naa 10h 11h la ñu waxoon waaye ba suñu jonne tey nit ñi démarré gu ñi nga xam rek moom mooy suñu waxtaan wi liñ ci mën a jàppagul nag mooy gis nañ ne tey ni ñu koy faral di defee rek at mu jot ndax fii ci Diourbel dañu gis ne salle bi muy salle de libération bu mag bi salle de réunion bi dañuy def chaque année bu màggalu ko Touba ñëwee dañuy def tente bu mag a mag fii li yaakaar naa ñu ngi ko commencé daaw xuma daaw jéeg noonu lañ ko defewaat ren ji muy bâche bu mag a mag boo xam ne jamono ji kon taxawal nañ ko kon fële ci biir gouvernance bu Diourbel ngir rek maanaam CRD nga xam nga li muy recevoir ci ay gan rawatina nag chef de service bi day bëri lool liñ ci mën a jàppagul nag jamono ji muy ñu ngi néggandiku 10h la ñu waxoon su xaw ma 11h waaye ba suñu jonnate daal démarré guñu waaye liñ ci mën a wax daal mooy gis nañ ne autorités yi ñu ci bare bare jamono ji kon teew nañ ci li nga xam rek moom mooy salle bi maa ngi jàkkaarloo ki nga xam rek moom mooy soxna Ndeye Maguette Diop di médecin chef district sanitaire bu Touba jamono ji mi ngi fi maa ngi gis ki nga xam rek moom mooy commissaire régional à la sécurité alimentaire mi ngi fi ak ki la di Morlo di maire bu Touba moom it mi ngi fi mel ne daal Pasteur ki nga xam rek moom mooy Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadim jamono ji daal moom ngi néggandiku ndax ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Fall di gouverneur bu Diourbel moom itam yëgteegu ci li nga xam rek moom mooy tànt bu mag bi nga xam rek tànt nañ ko jamono ji waaye liñ ci mën a jàpp daal mooy xëy na place bi des na waaye kilifa yi ci bare bare daal jamono ji nemmeeku nañu te maa ngi gis ki nga xam rek moom mooy capitaine Tine mi jiite sapeur pompier jamono ji mi ngi fi waa ANASER ñoom ñëpp daal jamono ji ngi fi ba suñ jënd tey gan ñaa ngi nii di doog a yegg si waaye tamit sëñ Ousmane Mbacké di coordonnateur bi sànq rek maa ngi ko fi gis waaye daa mel ni moom itam génnaan na jombul na xëy na dañoo nekk biir gouvernance amoon ay waxtaan ak yooyu Mamadou Morane Gueye di premier adjoint au maire de la commune de Mbacké jamono ji mi ngi fi liñ ci mën a jàpp daal muy Pasteur xëy na xamu jàppoon nañ ne xëy na bala heure bi mu door waaye jëmbul ne daal li ci des ngir ñu mën a door li nga xam ne moom mooy waxtaan yu bëreetul xam naa léegi rek ñu mën ko commencé muy bu dee nag li jëm ci wàllu taskati xibaar yi nag jamono ji niñ koy defee rek am na jot gis nañu ngi fi teew ci teewaay bu sàkkoo sàkk yoo xam ne jamono ji ngi fi maa ngi jàkkaarloo si nga xam ne moom mooy Samsi bu RTS Ousmane Diouf bu Sen TV Cheikh Gueye bu TV ñoom ñëpp jamono ji ñu ngi fi Thierno Diong muy taskati xibaar yi Khadim bu Walfadjri ñoom ñëpp jamono ji daal ñu ngi fi kon daal Pasteur xam naa li des ngir ñu door waxtaan wi daanaka yaakaar naa bëreetul ndax jàpp naa ne xëy na bu kila di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir ni rek dinañ mën a door li nga xam ne rek moom mooy waxtaan wi ndax jamono ji chef service yi bare bare jamono ji ñu ngi fi ñu def ko nag ci tente bu rafet boo xam ne bu jekk boo xam ne jamono ji ñu ngi ko amal kon ci la ci biir gouvernance bu Diourbel Pasteur xam naa boo amul laaj ba may laaj rek ñu daal lay dellu antenne bi xam naa kon bàyyi la xel noonu rek jaagaar naa repérage heure bu ngeen tàmbalee rek incha allahu rabbi ñu ànd ak yow lépp rek ci kàttanu borom bi en direct ñu mën koo dund fii ci Touba ak li ko wër. jërëjëf Pasteur di kanam. Moustapha Ndiaye foofee kon ca gouvernance su Njaareem bi nga xam ne kon foofee ñu fay amal ndajam tey ji jëm rek ci wàllug màggal geek wàccaay wi mu doon CRD préparatoire bi nga xam ne kon góornóoru koy jiite Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre fas yéene fa teew ci turu comité bi ànd ak mboolem commission yi nga xam ne ñoo seq jotaay bi ak mboolem chef de service yi incha allah jotaay la bu da ngeen koo mën a dund ak ñun ci kàttanu borom bi ci 103.5 mbokki waxtu yi jot na ñu sant ñëpp gërëm ñëpp kon bu leen tuxu noonu ko Moustapha Ndiaye waxee saa bu waxtaan wa tàmbalee rek incha allahu rabbi da ngeen ko mën a dund ak ñun fii ci UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi baw ci ndaam Daaru Alimul Xabiir jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu yendoo ak jàmm. fii ci Touba ak li ko wër comptoir commercial Touba Medina Cap Fall et frères ñoo sànjaafu liggéey bi ngir ngeen bañ a ñàkk dara lépp lu ngeen yittewoo ci ndawal